appel yi fu nekk ku nekk naan ma waaw mais Bokar lan moo xew lu tax xanaa da nga bàyyi télé bi malheureusement c'était pas le cas donc je suis fier de le dire en ce moment je suis voilà technicien supérieur en maintenance mécanique donc depuis tout ce temps maa ngi woon ci examen de BTS alhamdulilah yàlla may nañu ko ci jàmm ak salaam mu doon li nga xamante ni c'est une fierté je le dis souvent parce que nit ki dañu nekk àdduna bi nga xamante ni nit ñi dañuy jàpp ni boo nekkee ci dara rek amoo droit nekk ci leen te alors que l'homme a droit à faire plusieurs métiers bien plusieurs choses à la fois parce que tout simplement day doon li nga xamante ni day nekk ci moom en plus de cela day wan ni moom mii nii donc voilà benn obstacle mënu ko tere pour mu dem de l'avant parce que àdduna bi ñun ñoo fi nekk ñun ñoo xam li nga xamante ni ñoo ko bëgg ñu koy def te machallah bu ñu koy def on doit le faire avec amour quel que soit alpha mu nekk li nga xamante ni neex nañu wala neexuñu mais amour bi na ci jiitu alors tey na ma am ñaari ndaanaan par rapport à un sujet très sensible je ne dirais pas sensible parce que sujet bi daanaka ñëpp mën nañ ci wax les personnes qui ont de l'expérience mën nañ ci wax même ceux qui suivent l'actualité la vie mën nañ ci wax alors tey avant de faire quoi que ce soit je vais passer la parole à mes charmants invités du jour donc voilà qui nous viennent de Thiès xam naa moo tax ñu am retard bii nii ba léegi nii jotuñu fexe ba def dara mais donc je vais passer la parole à Lamine Dieye qui est à ma droite mu présenter avant de venir à Bijou Lamine à toi le droit. Merci à toi Boubacar. Merci. Avant tout damay nuyu internautes yi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan sur Diamant TV di leen wax c'est Lamine Dieye présentateur sur la chaîne Allô Sénégal en plus étudiant à l'université Amadou Mahtar Mbow. Voilà ñu lay nuyu d'abord di la féliciter comme ni nga ko waxee. parce que c'était pas évident nga am sa BTS ñu lay féliciter avec nga amee ko ci benn école bu mag a mën na ko wax vraiment c'est vrai vraiment ñuy nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñuy suivre sur Diamant TV di nuyu tamit ñi nga xam ñoom la àndal Mouhamed Fall à ma droite aussi Ousmane Diallo bëggoon na ñëw mais ñi ngi koy nuyu bu baax ñi ngi nuyu tamit suñu invité ki ñu war a jàkkaarloon muy Bijou vient de Thiès moom aussi nitu Thiès la comme ñun ñu nuyu ñëpp di wax gars yi nañ ñu topp rek ci waxtaan bi inchallah ça va être chaud ça va être juste exceptionnel parce que c'est un sujet bi nga xam te ni man mii bëggoon naa toog à la place de Lamine parce que li ma ci xam yëpp bi ma ko waxee tey ji plateau bi day wàcc mais damay noppi je vais laisser la parole à Bijou mu présenter wax ni moom mooy kan ak fan la jógee. Merci Bokar c'est Bijou maa ngi dëkk Thiès doon nitu Thiès comme ni ko Lamine waxee. dëgg la fier de l'être en plus ah. bon ouais. mi ngi noonu. en plus actrice comédienne. tey nag boo gisee ñu am retard seen dëkk bi dafa xat. yii loolu bu ko wax Dakar dégg naa boo nee dëkk bi dafa xat booy génn ñi lay koj. bul wax. kon noppi na. ma ngi noonu. ok tey nag dañu nekk ci benn sujet boo xam ne bu am njariñ la. dañ leen xuus nànk jàll. dëgg la ñu wax ma ni say waxtaan incha allah. alors c'est super donc avant de faire quoi que ce soit j'ai rappelé un peu le sujet. pour ou contre à la soumission de la femme au foyer bien sûr simplement sur la société donc mu nekk li nga xamante ne soumission de la femme daanaka débat la boo xamante ne bu ñu ko tegee sur la table tout le monde a quelque chose à dire avant de faire quoi que ce soit donc on va laisser le régime mu may ñu benn vidéo d'introduction. ñu xool qu'après on va faire les b.a-ba comme on a l'habitude de le faire et à tout à l'heure. Un homme qui a une femme soumise est un homme qui est heureux et tout ce qu'il a il dit à sa femme parce qu'il est rassuré parce qu'il est heureux parce qu'il est à l'aise avec sa femme. Vous savez les filles, la colère ça ne maîtrise pas un homme, l'agressivité là ça ne maîtrise pas un homme. Ce qui maîtrise un homme c'est la douceur, la tendresse, la patience, la tolérance. Nous devons faire des efforts. Il faut que tu te dises que pour réussir ton mariage, pour réussir ta relation, tu dois être une femme soumise. C'est pour ton bien. Mais de nos jours, il y a beaucoup de divorces. Il y a beaucoup de séparations. Parce qu'on nous répète à nous les femmes. On nous dit chaque jour que nous sommes égales aux hommes. On parle d'égalité entre l'homme et la femme. Ce qui nous amène à banaliser les principes de la vie, à oublier même ce que Dieu nous recommande. Femme, sois soumise. On oublie ça. Et on tient tête à nos hommes. On leur manque de respect. On leur parle comme si c'était nos amis, alors que ce sont nos hommes. Ce sont nos hommes. Parce qu'on travaille, parce qu'on est indépendante. Donc on se dit qu'on ne doit pas être une femme soumise. Ça, c'est dangereux. Ça crée beaucoup de séparations. Ça crée beaucoup de divorces. Il y a des hommes qui souffrent. Vous savez, il y a des femmes là, elles sont chanceuses. Elles ont des hommes qui les aiment, qui font tout pour elles. Mais ces femmes, elles manquent quand même de respect à leur mari. Elles sont irrespectueuses. Elles parlent à leurs hommes comme si c'était n'importe qui. Pourquoi? Parce qu'on nous parle d'égalité entre l'homme et la femme. On nous répète chaque jour que nous sommes égales aux hommes. Mais ça n'arrange pas les choses. Ça n'arrange rien. Ça n'a que des conséquences. Une femme qui n'est pas soumise, elle a cette facilité
de rabaisser son homme. Elle a cette facilité de dénigrer son homme. Elle a cette facilité de banaliser son homme. Mais ton mari, tu l'éloignes de toi. Ton mari, tu ne fais pas ressortir le meilleur de lui. Il ne fait pas d'effort pour toi. Ça, c'est dangereux. Toi, une femme, n'aie pas honte de dire que tu es une femme soumise. Ton mari, là, c'est ton chef, c'est ton roi, c'est ton essentiel. Montre à ton mari chaque jour qu'il est grand à tes yeux, qu'il est important à tes yeux. Montre-lui chaque jour. Sois soumise. Mais un homme comme ça, un homme que sa femme lui montre chaque jour qu'il est grand, qu'il est meilleur, qu'il est ceci. Un homme comme ça, il ne peut que manger dans tes mains. C'est fini, tu l'as. Un homme comme ça, là, c'est fini, tu l'as. Parce que lui, il a juste besoin de ça. La colère, ça n'arrange rien. L'agressivité, ça n'arrange rien. Alors, merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Donc voilà, nous revoilà plutôt là, voir ça encore une fois de plus ici sur plateau, la voix des idées sur la Diama TV. Donc voilà, nous voici la vidéo d'introduction. Ça parle de la soumission de la femme. Elle est d'accord que la femme doit être soumise parce que vous n'avez soumission par rapport au foyer, ça veut dire que Adjekerem lay donne. Donc voilà, on va laisser la parole à Bijou Moukhol dans la jangate vidéo. À quelle impression le tiam. Bijou, à toi l'honneur. D'accord après bi ma xoolee vidéo bi. je me sens que ni jigéen. waaw ak nu mu mënante demee. dëgg la dafa war a déggal borom këram. dëgg la mais y a de ces femmes yoo xam ne mënuñu tarbiyu seen borom kër. de ce fait olof daf ni ku ñuluk sa jëkkër. waaw yàq say doom. dëgg la. te ci société bi am na jigéen ñoo xam dañuy sous-estimer seen jëkkër. waaw di leen rabaisser. de telle sorte que ni tey boo leen xoolee doo am kii nii ni ñu koy waxee sax yow. seen jëkkër da nga leen di doyadil daal. dëgg la da nga leen di xeeb. voilà te loolu lépp li ko indi mooy parité bi ma amee ba tey. waaw ku nekk di jéem a tolloo. kon yow d'accord nga ci parité bi. d'accord naa. acca dara du yomb. ku nekk di jéem a tolloole sa bopp ak sa jëkkër. waaw alors que ni góor ak jigéen àdduna du neex ba ñu mës a tolloo. dëgg la. alors donc jàngat boobu rek nga mën a am ci vidéo bi. bien sûr. d'accord donc ñu ngi ñëw ci sujet bi léegi alors Lamine Dieye notre grand présentateur léegi yow la ñuy déglu par rapport ak sujet bi vidéo bi noo ko gisee ak ban jàngat nga ci am. bon vidéo bi bi ma ko seetaanee. bien vrai que la femme yorul accent sénégalaise mais on dirait que benn sénégalaise mooy wax. dëgg la parce que moom aussi dafa comprendre suñu réalité. dëgg la. voilà moo tax vidéo bi dafa am sens. dafa am sens pour man quoi. parce que mi ngi dugg ci suñu sujet. mi ngi wax la soumission comment la femme doit être soumise. mi ngi expliquer loolu. par rapport à son mari par rapport à son mari parce que foyer lañu wax. foyer bu ñu ko waxee. c'est par rapport à son mari. moom mi ngi expliquer la soumission de sens direct. mi ngi koy wax parce que. ñu bëri dañoo comprendre le mot soumission. ci jigéen ñi loolu moo waral ñu bëri am benn désaccord bi nii ci boo leen waxee pour contre la soumission ñu bëri dañ naan contre parce que mot soumission moo dis ci ñoom. surtout si ñu mbokk féministes yi. waaw voilà dëgg la j'espère que t'es pas féministe. non. ah super donc ba léegi ñu bàyyi la nga continuer wala tu as fait le tour par rapport ak une comprendre vidéo bi. non pour la vidéo moom je pense que Bijou elle a tout dit. Voilà. alors super je pense que ñoo ko gisandoo de manière générale disons que kenn sànnantewul sa morom bool jigul bool ñëwul donc ku demul ku dikkul nañ ne alhamdulilah plateau bi ñu ngi soog a door donc j'espère bel et bien que vous allez garder ce beau sourire jusqu'à la fin parce que tout simplement bëgguñu voilà bëgguñu ngir yàlla ngeen yàqal ñu suñu plateau bi. mais man nitu Thiès saa de à tout moment mën naa xaañ amul benn problème maa lay jox xeer ci suuf sax na sa xol sedd alors donc on va passer au vif du sujet alors Bigué tey bu mu la laajoon Bijou plutôt parce que il y a un certain Bigué une certaine Bigué plutôt dafa ma sonal vraiment de passage maa ngi koy saluer elle est de Maroc donc voilà dafa ma sonal trop moo tax du coup des fois je mets Bigué à la place de Bijou mais t'inquiète pas je te fais un gros bisou donc dama koy jàpp merci beaucoup alors Bijou su ma la laajoon par rapport ak sujet bi pour ou contre à la soumission de la femme au foyer lan ngay choisir ak loo ngay tontu. plutôt je choisissais le contre. allez j'y développe pourquoi nga contre par rapport ci soumission bi. il y a de ces hommes yoo xam ne comme tey boo commencé di soumettre seeni kii nii li ñu bëgg. waaw di voilà di daw seen bànneex waaw. voilà am na góor ñoo xam ne amuñu limite. dëgg la. gis nga tey mën ngay tarbiyu sa jëkkër. nga dem ba benn moment yi nii nga am benn opportunité boo war a def. dëgg la mu bëgg la ko tere. or que ni daf la si fekkoon. waaw dëgg la. comme ni ñu koy waxee am na góor ñoo xam bu ñu lay doxal fekk la si sa liggéey. duñ la ko tere. di la siy neexalee tout di la bàyyi ngay dem di dem ba benn instant.
ñu bëgg la ko stand-by loo mais du mën a nekk. du mën a nekk te yow doo ko nangu. du ma ko nangu. waaw sama liggéey benn góor du ma ko tere. boo amee ful. bien sûr. y a de ces gens yoo xam ne nag loolu mooy tax ñuy am ay problème ak seeni jabar. dëgg la gisa góor ñi bu ñu doon comprendre jigéen du comprendre góor ñi fois yëpp ay neex. dëgg la soumission fépp lay amee. mais am na góor ñoo xam ne dañoo hypocrite seen côté rek. dëgg la ñoom nay neex seen côté rek. tamit dafa mel yow la ñuy waxal de. lii de kenn mënu ko gis. ay bii ñu bàyyi la nga continuer. waaw ñoom moom. nay neex seen côté rek xooluñu lu neex jigéen xooluñu leneen lu ko neex. dëgg la ñoom lu leen neex la ñu bëgg. à chaque fois dañu naan kàddu gi benn la. te man maa ko yor or ko ni du loolu. jàppoo ni tamit looloo am. même bu amee. waru koo wane. waaw ndax tey jii nii góor ëpp na doole jigéen ëpp doole boo xam ne. tey bu fekkee ni dafa nekk ci kër gi naan kàddu gi benn la pour man même bu ko waxul sax nit ñi xam nañ ko. dëgg la mais mu dawal ci compréhensif. vrai bañ a agressif. c'est vrai moo gën. alors dawal si compréhensif bañ a agressif comme ni ma koy faral di waxee ci sama émission yu précédente j'adore vraiment terminer par la terminaison sax laay wax donc damay def rime pauvre foofu noonu rek bu ndaw laal sama quelques vers fàttaliku li ma jàngoon en français donc voilà macha allah dama ay français nag comme d'habitude alors donc di wax ni rek Bijou li mu développé foofu am na solo donc on va passer à Lamine ngir yàlla rek boo ko may dara ndax man mii daf ma offensé ci li mu wax. donc on te laisse la parole par rapport pour ou contre je pense que yow pour bi ngay jël. parce que moom nee na jël na contre non attends. je dirais pas contre. mais attends yow parce que je m'explique Lamine nañu waxante dëgg. non je m'explique maa ngi ñëw yow Bijou nappoo ko bi ngay ñëw. yow ko napp ci yoon. non leeralal parce que man lii man. parce que waxoo moon lii. parce que comme li ma wax sànq li ma introduire. te que parce que Lamine ma laaj la parce que mënoo d'accord ni da nga naan pour ni contre loolu amul fenn. non soit nga d'accord wala nga bañ a d'accord. mais da nga may dégg ma développé comment pour après. ci yoon bi damay indaale jam de. ah. ndax loolu lay xaw a ragal quoi moo tax. dama ko xaw a ragal te ñooy ànd bu ñu ñibbi tamit. d'accord waaw voilà ñu biir man maa ko xam. kon nañ lay déglu. moo tax damay wax li ma xam ah. waaw li nga xam mais je dirais moom bu fekkee ni dafa indi ne contre waaw. lenn laa koy laaj mooy lan la jàppee soumission. dëgg la. parce que ñu bëri mu soumission bi par exemple bi yàlla di wax ni jigéen dafa war a soumettre ci jëkkëram. dëgg la vidéo sànq bi wax na ko. voilà ñu bëri dañoo jël mu soumission boobu noonu yóbbu def ko lu rëy. contextualiser ko quoi. voilà xamuñu ko. parce que dañoo jàpp ni soumission c'est la violence c'est l'agressivité. naan soumission c'est di raam di voilà loolu lañ jàppee soumission. di roulade arrière nañ ma baal sama mbokk jigéen ñu bëri loolu lañ jàppee soumission. c'est vrai mais alors que soumission c'est le respect. c'est le partage. loolu laa jàppee soumission quoi surtout bu ñu nee foyer te couple ñëpp xam nañ ni muy demee. la communication mooy couple. te Lamine doo wax ji rek nga koy ragal te doo ni pour rek. te li ngay développement pour la. mais doo déglu man xool man Lyon lii mosuma koo gis. waa léegi man nga invité wala. waaw xam nga yow lii doon naa ko xaar ci yow parce que dès le début nee nga da nga doon xaar toog place invité quoi. mu ngi noonu nag waaw kay tey man maa nekk xam ne bu ma toogoon am chance su nekk invité. Bijou du ma ko may dara. voilà yow laay déglu. léegi comme loolu ma lay wax. soumission bi boo ko jëlee sens boobu noonu. da nga naan je suis pour la soumission. dëgg la boo ko jëlee sens mooy au vrai sens du terme je veux dire. ouais mooy soumission mooy déggal sa jëkkër. mooy respecter sa jëkkër respect aussi nekkul ni sa jëkkër dafay gis lu ne rek ne la defal lii wala mun la defal lee jàppee la benn mbaam non. soumission du la lay jàppee benn mbaam wala mu jàppee la benn objet wala non. lu bëri ñu ko jàppee nekkul loolu. malheureusement. dëgg la mais bu fekkee ni ñoom dañoo taxaw ne elles sont contre la soumission. bon elles ont tort. ouais parce que comprendre uñu li nga xamante ni mooy soumission. ci sens boobu noonu. mais bu fekkee ni comme li mu wax exemple yi nga xamante moom la joxe. hypocrite nay leer. loolu la wax te dafa la indexé non bu fekkee ni exemple bi mu joxe mu ni sa jëkkër fekk la nga doon jàpp ci dara. mu jàpp la ba ci yàgg mu jàpp ci ba ci yàgg non loolu du soumission. loolu. ok manque de considération laa koy jàppee. parce que xam mi ngi daw débat bi mais tamit xaaroon nañ ko ci yow. continuer loolu manque de considération la. dëgg la parce que dafa taxé yenn góor ñi hypocrisie. dëgg la mais loolu. surtout loolu affaire bi metti ma. non man ma yaakaaroon xam nga la moo taxoon la metti. waaw parce que bu ñuy wax. góor ñi nga xamante ne ay góor lañ ay góor yàlla lañ moo tax ñuy wax. mais pas ñi nga xamante ne ils sont égoïstes. wala pas ñi nga xamante ni. seen bànneexu bakkan la ñuy demee wala xamuñ parce que góor bu ñu koy waxee mooy góor yi nga xamante ni mën na toppatoo jigéen. dëgg la kooku moo tax ñuy wax. galant un vrai homme doit être un gentleman. dëgg la mais lan mooy gentleman d'abord. xam nga loolu aussi sénégalais yu bëri ñi ngi naan gentleman. dëgg la ñu bëri jigéen ñi aussi yaakaar na ni gentleman mooy des fois ngeen gis bad boy. ngeen jàppee ko gentleman. ngeen gis fee benn timide bu
bu mën leen toppatoo ngeen naan non kii moom dafa tooy kii dafa lii mais ak sax mais jantal ci j'ai des amis am naa xarit yu mel noonu. mais jantal ci jikko la genre jéey yi nii ngay gis ñuy timide waaye ñoo raw ñëpp. xamante ngeen kon. on se connaît. bien sûr man maa ngi ci jantal man du ma dugg ci provocation am yooyu. dëgg la jantal mais jantal ci jikko la. bien sûr. voilà mais ñoom ñi mu jàppee jantal. mooy bu leen fi d'accord ci plateau bi ah. parce que kii contre la kii pour. waaw man ak moom xam nañ li ñuy guerre. naa xam ngeen li ngeen di jël. d'accord noppi naa. non bu dee côté bi nga xamante ni moom la développé. laaj naa ko lan mooy soumission kon. dëgg la. bu fekkee ni soumission moom mooy comme ni ma ko comprendre li ma la wax léegi. waaw je suis pour la soumission. dëgg la. mais bu fekkee ni moom exemple bi mu jël naan bu la sa jëkkër non côté boobu loolu du soumission loolu leneen la. Lamine sànq si say biir wax dama dégg nga ni le respect mais tu ne penses pas que ni le respect est réciproque. dëgg la surtout loolu. tey jigéen ñi mën nañu respecter góor de telle sorte que ni ko góor ki da leen di ñaaxal fayda. ak am solo li mu wax mu am solo. mais xale yu jigéen ñi léegi dañoo am xel. boo leen naree waye diloo dañ lay pes nga jàll na le. dëgg la dootuñu la xool ngay jaar gauche. da ngay jaar gauche te man sama genre gi moom booy dof ba ma bàyyi la pes nga gelam. dootuma la xoolati. am nga problème léegi man bi je suis d'accord avec toi. côté boobu noonu je suis d'accord avec toi. ñëwal ba tey. moom indilu ma fii léegi dara luy soumission. respect la ma indil. ne ma say biir wax la jëlee. tamit say biir wax laa jëlee mais ndax da nga ni soumission respect la dama la définiral moom soumission dama la soumission respect dafa nekk ci biir soumission. respect dafa nekk ci biir soumission. dëgg la moom mu jël le mot respect. interpréter ko nu mu ko neexee. dëgg la mais le respect bu ñu ko waxee c'est réciproque. waxuma yow nga respecté sa jëkkër respecté wu la loolu respect amu fa. mais góor ñi tey noonu lañ mel dañuy da nga leen di respecté jox leen cër bi nga leen war a jox tey ñu bëgg laa waaye bëgg laa dofloo loolu benn jigéen nangoo. j'en ai témoin. mais loolu bu ñu ko waxee soumission ba léegi amul ci li ma xam nga ñun suñu sujet ñu ngi koy génn. soumission tarbiyu sa jëkkër la. mais tarbiyu sa jëkkër dafa am fu mu yem. ndax tey am na góor ñoo xam ni loolu leen tarbiyu dab seen bànneex ba sonn du tax ñu am lu leen neex. ñoom balaa ñu am lu leen neex ñu toroxal la di la noot ci biir kër gi. d'accord loolu moo leen di. waaw dafa am góor yoo xam te ne agressivité boobu. voilà ce sont des psychopathes en fait. voilà am na ñoom te ni violence moo leen di dundal. voilà loolu c'est vrai parce que. mais ça existe actuellement aussi au Sénégal. mais bu ñuy wax jigéen dafa war a topp bànneexu jëkkëram ban jëkkër lañ ko wax. jëkkër bu baax gentleman. bu mën a toppatoo jigéen. nañ dikk ci jëkkër ju baax ba pare. dëgg la jëkkër ju baax la ñu wax ni. jigéen ki war nga soumettre ci kooku mais waxuñ jëkkër bi nga xamante ni daf lay manquer de respect mais yow mi nga xamante ni yow yaay jigéen nga gis ku góor gi kii bu yeewoo tey suba mi ngi tëdd si 3 heures du matin ginnaaw suba mi ngi tëdd heure bu ko neex. dëgg la mi ngi ci baat bi mi ngi ci nga dugg ci moom ne da nga koy sëyal. mais Lamine. mais kooku lu mu la def yow yaa ko tooñ sa bopp. dëgg la nañ waxante dëgg kooku bu la manquer de respect yow yaa tooñ sa bopp. mais yaakaaru ni mbëggeel tamit des fois. c'est ça rend aveugle. voilà mais yow mbëggeel goo xamante ni après yow loo ci mujjee. gis nga ñun jigéen ñi. nañ ma baal ñu bëri par exemple góor ñi léegi commencé nañ ci yeew. dëgg la léegi ku ciy doxaan jigéen doxaanatoo ko ngir ni dafa rafet dafa mool parce que boo génnee fii ñëpp rafet. ñu ko mool macha allah génération. léegi góor ñi li ñuy toppee jigéen lenn la. mooy jikko ju baax. parce que lan moo tax. seeni doom la ñuy xool ëllëg. dëgg la. parce que yow loo rus ñu wax ko sa yaay. bu ko bul nangu ñu wax ko sa. am na solo ñu wax ko sa looloo am. yaa ngi dégg. léegi sa papa effort bi mu def tànnal la yaay ju baax. yow defal noonu effort boobu noonu tànnal sa doom yaay ju baax. góor ñi loolu lañ comprendre léegi mais malheureusement jigéen ñi ba léegi topp comprendre wuñu ko. nañ ma baal jigéen ñu bëri. lenn la ñuy xool ci góor comme ni nga wax jantal boona nangam sangam wala. am na jiis xaalis bi. am na jiis. mais jantal lu ci rafet. siiw na wala yooyu noonu loolu la ñuy xool est-ce que yaa ngi comprendre. léegi bu fekkee ni dañu xool critères yooyu te xooluñ kii est-ce que mën na yor jigéen. waaw mais nga dugg ci moom. ko loolu bu fa wax soumission. dëgg la. bul wax ni maltraitance xam naa nga. maltraitance dëgg la loolu mooy indi violence yi. dëgg la mooy indi violence conjugale. après violence conjugale ñu jël ko ne non soumission la nangam sax non buñ confondre affaire yi. soumission bu ñu ko waxee. ba ñuy wax yàlla ba mu ne góor dafa war a jigéen dafa war a soumettre du góor wax nañ ko alxuraan wax nañ ko ci bible. dëgg la am na bible bi ñu koy indi dañoo wax ni comme yàlla ni mu nekkee ni mu jiitoo ci kaw Jésus. Jésus jiitu ci kaw kii bi. église bi. dëgg la noonu la góor jiitoo jigéen. dëgg la gis nga loolu boo ko. ordre de succession boobu. mi ngi noonu. boo jëlee jigéen teg ko ci kaw góor maanaam jël nga église bi teg ko ci kaw. dëgg la jël nga Jésus teg ko ci kaw yàlla. te tourné nga bul kii mi bi ngi daal bal noonu bi d'accord kon góor ak jigéen mënuñoo tolloo. góor ak jigéen mënta raw góor. dëgg la
dañuy faral di wax naan derrière chaque grand homme y a une grande dame. ànd nga ak citation waaw wala déet. loolu ànd nga ci waaw wala déet. mais derrière lañu wax. derrière d'accord. yaa ngi dégg derrière chaque grand homme y a une grande dame. loolu lañu wax. mais jigéen ñi déformé nañ ko léegi ba ni à côté de chaque grand homme. mais ki nga dendal noo koy dimbali mais ki nga dendal noo koy dimbale. dëgg la. mais ki nga nekk ci ginnaaw nga mën a dimbali. bu defee lu jaarul nga ne ko puusal defal nii mais ki nga xam ne yaa ngi dend ak moom. bu fakka solo erreur mi ngi foofu noonu xam nga la moo tax. boo dend ak moom yaa ngi koy diir mbagg. dëgg la. boo dend ak moom yaa ngi koy diir mbagg. te malheureusement dañu jigéen ñi dañuy yóbbu foo xamante ni au lieu ñu jàppee góor ñi comme ñu leen di compléter. dëgg la. dañoo jël góor ñi def leen ay rival. malheureusement ouais c'est vrai. malheureusement loolu di concurrence ante ak góor ñi. dëgg la mais ba ñu monopoliser la parole xam naa ne am na lu mu bëgg a wax. amul benn problème. bisu day wax tey ba génn télé. mu ngi biir télé sax waxal ba génn rajo. ci say biir wax nii nee nga. góor ñee jigéen ñi léegi dañuy rivalante. rivalité boobu ngeen di bañ moo tax léegi jigéen boo leen takk ni ko da ngay toog ci kër gi di ma gérer samay doom di liggéey ci liggéeyu kër geeg yooyu noonu di bañ jigéen ñi liggéey ji. dëgg la jigéen ñi tey bu ñu liggéey jiw daga leen a fekk seen liggéey ñuy dimbali seeni parents. mais tey bu ñu bëggee toog ci kër gi bu ñu leen laajee tey ngeen joxe bu subaa ngeen joxe ginnaaw suba ngeen wuti ci beneen xale bu jigéen ca biti ba ko fa. dëgg la def ko di seen moo sofa beerewukaay. ngeen toog fii naa ay rivalante lii seen moo boobu esprit boobu ngeen war a dindi seen bopp. dëgg la. gisa góor buy liggéey jigéen dafa war a liggéey muy def ngay def ci biir kër gi. 50-50. mu wàññi la yenn charge yi mais yéen da ngeen di bëgg 100% yëpp ngeen téye ko. waaw kii bu liggéey jéegi day commencé diranteeg man mbagg. dëgg la su ma ko teree dootul bàyyi nana nii nana na. loolu ngeen war a bàyyi. dëgg la góor ñi da ngeen a hypocrite nangu leen loolu. dëgg la. loolu la yàlla dogal. nangu leen may ko mu daaneel. jéem may ko mu daaneel te sànq daga ni xale yu jigéen ñi dañoo war a tànn jëkkër du genre jëkkër alalu yàlla la. dëgg la kenn mënu koo tànnal sa bopp kenn ku nekk la yàlla ji war a boole na la ak moom ba. Mbadou da ngay sëy moom da ngay jël sa vampire rek ànd ak moom ba yàlla doo dogal seen diggante dem. yàlla bu la jagleelee benn vampire bu mel ni Dieng da ngay jël. dëgg la yàlla yi jagleel la benn crocodile bu mel ni yow tamit da ngay jël. jël amul problème man moom bu mag laa ci ñëwal. yàlla xam ni yàllaa ko dogal. am na nga jéem koo tarbiyu. mais boo xëy tarbiyu mu bëgg laa jàppee benn moo sa fa beerewukaay wala benn xaj. te jëkkër gu nekk na jëkkër la. daa am jëkkër yu ñu war a tarbiyu ak jëkkër yu ñu war a tarbiyu waaye bu ñu waxantee dëgg rek te dëgg tax. jëkkër gu nekk jëkkër la. waaw mais bisu jëkkër ji mandi bee tërëf sax jëkkër la. kaay ma laaj la benn question mais yaakaaru ni yéen tamit ci biir ménage yi donc vous mettez trop la pression à vos maris c'est-à-dire li ngeen di wan au début balaa mariage boo leen ci duggee tontu bi dina ñëw vous allez hausser le ton bu yemul ci hausser le ton booy laajte dépense da ngay ñëw ak xadar. boo koy taajal añ sol sagar tegal ko añ nañu waxante dëgg parce que loolu tamit doon na les critères ngam te ne mais defarul benn ménage te yéen jamono bi en ce moment là vous dans les générations 2000 yi mais vous vous comportez comme soit disons-le comme des personnes des réseaux sociaux wala yéen amoo leen temps wut toppatoo seen jëkkër lu dul yàppeen ngi Snap Instagram TikTok les réseaux sociaux en quelque sorte parce que moment bi nga naan xaaral ma tegal ko nga naan yii nday yónnee na ma vocal te mu ngi doon wax lu am important cas voilà team cas bañ na ko ñëpp a créé groupe léegi jeune marié Team Ka lañ ko tuddee. jàpp seen jëkkër yi di leen vilipender si biir tey kii nii la joxe tey kii mais tamit loolu tamit aussi tamit yaakaar ngeen ne neex na ci ku góor gi. ñooñu di ko def damaa yaakaar ni dañoo amul xalaatu àdduna wala dara. dëgg kon yow bokkoo ci. jigéen ju nekk mën nga xam ni ngay tojee sa bopp ginax ci biir kër gi te du génn. am na. mais am na jigéen ñoo xam balaa ñoom leen neex. ñu vilipender seen jëkkër toog ci boolu mbootaay yeeg. torop natt yeeg. naa sama jëkkër lii sama jëkkër laa. patati patata ñoom dem nañ ba seen couleur caleçon jëkkër yi moom ñëpp a ko xam ci bien sûr am na. amatuñu sutura seen biir dégg te daga ni jigéen ñi léegi dañoo dem ba bu yëkkatee seen jëkkër yi dangaam ak yooyu noonu góor ñi boo leen di doxaat. yéen a dàq wax rajo kankan. waaw ñun moom yàlla da koo def. ci waaw benn ci yow. waaw bu leen ko déglu de bu leen ko déglu pour ñi war a ñëw ñi nga xam te ne gis nañ ne macha allah ma taalu roor boo gos xale baa ngi nii donc ku ñëw leen indi seen CV man damay jël ñëpp amul benn problème dañ continuer. seen kii bis boo leen duggee ci moom seen xol yi lay jël ko morso. bu leen ko déglu. gis tey góor tey yii nii. bu ñu lay doxal àdduna ak la ca biiram lañ lay defal. waaw ba ku la gis yaakaar ni indo la te jàkkaarloo. dëgg la bis bi ñu la takkee indi la ci kër gi tere la sa liggéey tere la li nga doon def lépp bu ñu la tegee ci kër gi xam nga lu ñu lay def. xëy sànni la benn 1000 francs 1000 francs daa mën a yor kër. mais yaakaaroon dem loolu amour bi des na kon. bu demee ba situation agsi foofu. lu amour bu des. lan la xam nga lan la. ni ñu koy sax kër gi benn kàddoo fi am bi ma la wax léegi. moom nga bëgg a indiwaat ci table bi. moom la ñuy utiliser dinañ bàyyi Lamine mu wax ci après. góor ñëpp moom la ñuy utiliser. dëgg la bu ñu kër gi benn kàddu lay am muy man. lu ma neex ngay dox. lu ma saf ngay def lu ma bëggul doo si dox. ñëw tey fekk benn bijou
jiin la xam bodi nga takk koy ni ko sërgee sol mbaa ndoket dëgg la du mën a nekk dëgg la ba kee takk nag kaa fekk buy defaru ba baax ku nekk ak say principe am na waaye say principe ku ko jël ba koo dindi say ngaam dinañ dal loolu am na man moom su ma la tontoo sa biir dina dal ah kon yow daal pare nga pour tontante ñu dajale nga am violence bi ñuy wax mi ngi nii bi nga doon wax sànq daanaka kàddu gu neex pour ñu am ko sax léegi ci jigéen ñi problème la parce que loolu lañ jàppee soumission quoi dëgg la jàpp nañ soumission mooy violence affaire yi mais dama lay indil ci li ñu indi ci loolu ñoom loolu ñu yaakaar dëgg la parce que da ngay gis nit parfois mu jullite wala bu dee chrétien la wala lu mu doon mu respecté diineem daal dëgg la di ko pratiquer normal pratiquer dans les normes mais dañoo nekk ci jamono joo xam di nga dégg Ousmane Sonko naan damay changer système bi dëgg la waaw système bi moo doxee noonu système bi mooy doxee de telle sorte que ni nit ki di nga topp système bi mais da ngay respecter sa ay culture da ngay respecter sa ay valeurs am na mais da ngay topp système bi mais malheureusement dama koy rejoindre ci li mu wax dafa am góor yoo xamante dañ topp système bi ba système bi daf leen a réeral moo leen mujjee contrôler quoi système bi daf leen a réeral dëgg la muy la plupart nag malheureusement ñooñu ñooy góor ñi nga xamante ni dañ dem ba dañ commencé bu ma defee ci yow 100 francs war naa am ci yow 100 francs dëgg la bu ma defee ci yow lii war naa am ci yow lii d'accord investissement système bi moo yóbbu foofu noonu xale yu góor yi am na léegi xale yu góor yi système bi ba mu leen yóbboo foofu noonu ñu perte seeni ay valeur perte lu bëri ci ñoom xamatuñu vraiment fa jigéen ñi ñoom seen aussi repère jigéen ñi ñoom aussi ñoom dañoo retourné loolu moo waral émancipation de la femme am dëgg la loolu moo waral tamit jigéen ñu bëri ni indi di laaj parité dëgg la parce que système bi moo leen yóbbu foofu noonu mais mën nga topp système bi ba pare garder sa ay valeur loolu mën na nekk dëgg la bu nekkee ci biir kër gi mu wax loolu exemple boobu mu indi da ngay gis jëkkër jël 100 francs jël 1000 francs sànni la nangam sangam mais jëkkër bu nekk jëkkër la comme li mu wax waaw mais loolu ñoom ñoo fa yeggal seen bopp dëgg la parce que lu nuyoo ci xawma ci sëy bi lu feeñ lu gën a ci sëy bi doxaan bi feeñ ci sëy bi dëgg la lu gën a ci sëy bi feeñoon na ci doxaan bi da ngeen koo fayul waaw nuyoo na ci doxaan gi mais da ngeen koo fayul am na solo góor mënu lay doxaan waxuma ngeen fi wax de góor mënul di doxaan 1 an 2 ans ouais nëbb jikkoom dem ba takk la nga doog koo xam dëgg la kon loolu ku góor ki intéressé wala wul c'est vrai parce que yéen góor ñi da ngeen a lëndëm da ngeen a jubari ni garabu yow dëgg la ci ko kenn mënu koo làkkat ci ba mu feeñ aha tey jii nii bisou le ngeen micro oui wan ko jikko joo xam ne ku islaame bu diinewe wan ko ku réglé ku sérieux comme kanamam gi boo ko gisee yaakaar ni ku sérieux ku mës a dëgg la yow moom ku la xool moom dama sérieux yow bàyyi ma bu ma dugg say wax sax yow su ma nañ dem suñu nii dañ lay raak dëgg la boo ko gisee nii mu toog mel ni ku diinewe ku sérieux te au contraire li nekk ci moom man mii xaw ma ko dëgg la tey bu toogee visage bi mu may wan rek laay gis dëgg la beneen visage bi bu ma bëggu tawan du ma ko gis am na nit ku solo nekk visage bi nga bëgg nit ki gis ko doogu lay gis mais ay loolu la at ay millions années c'est ça le monde nga xam sax ñun ñëpp on est faux visage. on est faux On parce est que faux. tu peux pas venir montrer à une personne que ne yow je nii laa mel de nature la personne bu xasee ba xam yow ni nga mel rek dafay mel Da lay découvrir na sa faiblesse Ouais. te bu découvrir sa faiblesse bu melee comme genre bijou nga xam ce sont des manipulatrices foo jaar mu jéem a xool na lay tourner situation à sa faveur wala foo jaar mu jéem a xool na lay tojee sa bopp pour mën a am lu muy am ci yow mais waaw fausseté nit bi ku muy ne wax xam na ni muy tojee bopp gën a xam waaw mais- loolu dëgg la loolu moom dañ koy nangu mais fausseté bi ñuy wax parlons honnêtement quoi Dëgg la. fan la ëppee ci mais góor ci ñi jigéen ñi ci góor ñi mais dama ciy attends, maandu sax parlons honnêtement quoi yéen de un bu ñuy waxee fausseté naturel mooy ñëw non mais le make-up le mélange dans rien le n'est naturel chez elle nañu Dara avant ça naturel yow la lii mais sujet bi bu ñu mais waxee léegi- ci faux bu ñu waxee ci faux jikko la ñu wax mais dañuy commencer Waxuñu parce ci que image. parce que nit ki balaa nga xam jikko bu ñu juddoo ngeen ñu commencé di ñu arnaquer ba ni ñu toll nii waxuma leen xamatuñu le vrai et le faux fausseté boobu de d'accord ma ni fausseté bi faux may wax. faux lañ la wax Jikko d'une laa manière wax. générale mais d'une manière Man- générale d'une manière générale da ngay commencer. d'une manière générale boo leen jëlee ci make-up yi ngeen ñu mën a vexé Ba pare non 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 non, ñi ngi ñëw de ñi ngi Ñi ngi ñëw ñëw. may ko mayal jëy mu ñëw Damay man xam naa ne ñëw. loolu yoon débat dinaa ko nekk fa fekk ci non damay ñëw ak am solo Jéey loolu yoon débat bi léegi fausseté bi bu Waaw. commencé physiquement waaw bu commencé physiquement ki nga xamante ni yow ba nga koy doxaan maanaam 5 ans yi nga ko doxaan yëpp mosoo koo gis mu naturel non su yóbbu ko mosoo koo danger. bett gis ko heure Waaj. boo koy gis waaj na léegi xam naa sax loolu bàyyi nañ ko mooy monté hanche yaakaar naa loolu xew na bàyyi wuñ ko de ah gars yi dañuy jaay ay kii yoo xam te ne nu mu tudd day sous-vêtement yoo xam te ne ensuite ci boppam ci lay waaye nekk ñooñu mooy jigéen ñi nga xam ni gëmuñu seen bopp Ah. jigéen dëgg boo gëmee sa bopp boo xëyee fajar bu ñu la woowee mais ñoo fi bëri yut jàll ñoo di nga wuyu ñoo fi bëri ñi gëmul seen bopp boo ñoo tëddee fi bëri naturel
te rafetaay xooltuñ ko xool bu rafet boo jar a wax. man de damay xoolaat rafetaay tuuti rek. léegi waaye yow da ngaa ñaaw sa bés faaw nga am lu rafet. léegi comme exemple bi nga joxee léegi. génn bi bu dee ba ngeen di génn. amoo leen lu dul par exemple bu dee ma jël exemple ci ay Thiès bu dee Thiès la. amoo leen lu dul chaque ngoon nga woo ko nañ daje Kajoor glace wala nañ daje fii nii. dëgg la ngeen gisante waxtaan benn 5 minutes 10 minutes. bu fekkee ni am nga comme ñu baal ma am nga foo ko mën a yóbbu. waaw nga yóbbu ko fa comme ni yeneen góor yi defee nga rey. waaw loolu nan ngeen di xamante seen jikko. dëgg la. am na relation yoo xamante ni commencé na ba jeex góor yàlla ak jigéen gisante wuñ. dëgg la am na. par texte rek am na dund nga ko kii dund na ko. dund naa ko waaw ñun ñëpp dund na relation boo xamante ni gisante woo sax ak ki ngay génn. ci réseaux sociaux. ci réseaux sociaux yi ngay mais réseaux sociaux est-ce que tax na nga xam jikko ki ngay génn. wallahi lazim amul. amul mais yéen a ngi génn Facebook tak jamonoy Facebook Instagram a ko tas loolu ñëpp ci jot continuer. doo Instagram parce que ñooñu sëy ba léegi. non damay ruube rek xam naa ñu ngi sëy ba léegi. mais buñu dikkaatee suñ. bu ñu daggaat dégg nga may ñu continuer. mais buñu dikkaatee ci suñu sujet. muy soumission bi. d'accord. respect daf ko wax sànq. muy lu am solo waxaan na ko léegi. boo seetloo te exemple yi muy jël mooy exemple yi nga xamante ni. de manière terre à terre quoi. pas de manière terre à terre mais. c'est une infime partie par rapport ak góor yi nga xamante ni mu am léegi. dëgg la de génération 2.0 yi. mi ngi noonu parce que léegi jigéen ñi comme ni ñu waxee ni góor ñi dañoo faux mais ñoom tamit dofuñ de léegi. dëgg la. ñoom xam nañ kër gi am xaj. waaw. xam nañ ci góor gi ñuy xam nañ ñoom góor guñ dugg. am nañ ca intérêt. waaw am na. c'est contrat ñoom kan moo ko fi indi. ñoom. sëyu contrat la. ñoom la léegi dañ naan sëyu contrat la dama ciy def benn 10 mois waa am ci li may am génn. mais kooku nga xam dafa signé sëyu contrat. góor yàlla bu demee ba ci biir dafay sibla kawaar. bien sûr bu xamee li xew balaa 10 mois yee génn yow di nga fa daj lu mburu dul daj ci. waaye yow maa lire benn journal kooku ni nu mu tuddati waaye jabar ji ni ko avant ngay sekk ak moom xaw ma li ma la laajoon keroog dama koy jox santas bu ñu waree sekk da koy fay te pourtant jabaram la. xoolal ma yooyu te léegi boo ko jéemee forcé lu muy doon ñun la violence. da ngay viol da ngay forcer te alors que mu lewloo donc. viol la dem nañ ba à partir avant 18h je pense sa jabar ci nga koy wax bu guddee dama la soxla. dëgg la. mu préparé ko physiquement da nga koy avertir non mais Sénégal lii kenn musu ko gis. mais loolu c'est que xam na moo ñu koy yóbbu système bi ma lay wax. waaw. moo ñu yóbbu foofu noonu parce que tubaab bi ba mu ñu indilee les droits de l'homme indil ñu les droits de la femme. dëgg la les droits de l'enfant. ci la ñu bëri perturbé wu. dëgg la te xamuñ ni les droits de la femme boo demee ci alxuraan yàlla moo gën a xam jigéen. bien sûr. boo demee ci Bible bañ na ko def ko jagleel benn kii nu mu tëddee. am na dëkk yoo xamante ni lu yàggul dara jigéen daaw fa dawal oto. dëgg la mais loolu ba ko jigéen ñi yëgee ñu influencer jigéen ñi nekk ci dëkk boobu noonu ñu gis émancipation de la femme. dëgg la gis parité gis leneen ak leneen. jigéen ñooñu dañoo commencé di révolté wu. ne ñoom lan moo tax góor di dawal oto ñoom dawluñu oto. dëgg la mais loi boobu bi ñu koy teg xam nga lan moo taxoon. parce que jigéen dañ ko jàppee woon benn princesse benn reine boo xamante ni. dëgg la neewoon naa sax dawal oto. effort tax effort bëgguñ ko ci ñoom voilà dëgg la. boo demee naari vous êtes des reines je vous assure. boo demee naari ñoom lu ñu daan def dañ daan jël ay jaam ñu leen daan sax sangal seen jigéen. dëgg la parce que ñoom xam nañ valeur jigéen. dëgg la yàlla moo njëkk a wax ne jigéen bind sàkk gi ma ko sàkk sax miracle la. dëgg la. kon ñooñu xam nañ valeur jigéen. am na góor yu bon nañ ko wax ñu xam ne xamuñu valeur jigéen. mais loolu foo dem am na. dëgg la loolu foo dem raxambaalu moom fépp la am. du ma la nit de. fépp maa ci ànd ak yow waaw. mi ngi noonu mais jigéen ñi nga xamante ne dañu jékki-jékki jug féministe nangam sangam yooyu. am na ñoo xamante ni benn côté da nga leen koy nangul. waay parce que jamono ji moo toll foofu. waay c'est vrai mais beneen côté doo leen ko nangul xam nga la moo tax. ñoom dañoo comprendre wul valeur jigéen. dëgg la. jigéen yàlla daf ñu la baatam sax warul jug kaw. dëgg la parce que baatam dafa am lu muy def ci góor. bien sûr bu ñu xamoon seen bopp góor sa jëkkër dangay wax ak moom ci ay bët. waaw surtout le simple regard ça peut. simple regard. bu ñu xamoon seen bopp sa jëkkër bu wàccee dina xam ba xam tey kër gi dina neex wala du neex. dëgg la dëgg la. bu ñu xamoon seen bopp laa la wax. mais léegi sa jëkkër day wàcc du la fekk ci kër gi. wala mu wàcc fekk la ngay vocal. looloo ci gën a metti. doo ko faale. ubbil sax bunt bi doo ko def. day ñëw dugg nga ne ko añ baa ngi foofu tàngalal kii. nu mu tuddee añ bu ci jotee yàlla na ci jot sax. yenn saa yi bon bi nga koy wax tàngalal ko moo tax jëkkër léegi ñoom seen bon yi la ñuy def. deuxième mais bul sonn Bijou la ñuy déglu je pense que am na loolu ci war a mën a yokk. sotu ñu la nag balaa nga ni dañ lay sot ci plateau bi nanguwuñ ko sax xalaat. wala ma sotee ragaluma loolu. dëgg la te kenn du la sot yow tu es une princesse. ragalu jéggi raay. dama ko dégg ci ay waxam léegi nii mu ne c'est le minimum des garçons yoo xam ne léegi ñooy yàq société bi. dëgg la mais Wolof Njaay da di benn pombiteer bu nëb ci saako mooy yàq lépp. dëgg la te buñ nee góor ñëpp la ñuy wax duñ ne yow duñ ne man duñ ne keneen ak keneen.
góor ñëpp la ñuy boole. de manière générale. de manière générale. nga ni am na jigéen ñoo xam tey boo ñëwee seen kër doo leen fekk ak dañuy toog di vocal ñooñu dama ni dañoo perdre seen valeur. jigéen dëgg ba àddunay mbaax jigéen dëgg sa jëkkër balaa moo wàcc war ngaa xam heure am bi muy wàcc. dëgg la nga taajal ko. mais loolu bu ko jigéen defee ñu ni elle est une femme soumise. ñu ni dafa faible. ñoom ñene voilà. li ñu jàppee soumission mooy faiblesse nangu ñoo bariwul loolu. soumission li ñu ko jàppee ñoom mooy faiblesse. non ñun soumission bi ñuy wax mooy de telle sorte que góor bul nangu mu fekk la sa liggéey. di la ko tere. mais loolu du soumission quand même. mais am na góor ñu koy def soumission boobu la ñuy waxee. mais loolu du soumission. am na góor wala ñu yow man Bijou ma laaj la mais yow comment tu vas accepter nga ne yow loolu noonu du soumission pare nga dugg ci biir sëy bi te mu leer na moom dalay wax ni maanaam sëy bi boo fi duggee dama bëggoon nga bàyyi sa liggéey dinaa la ute liggéey dinaa la jox li dinaa la jox la. ay waay góor bu ko doon def mu neex góor da lay bàyyi liggéey muy neex mu lay jàppale boo xefee sax boo xëyee moo lay yóbbu si doxaan. dëgg la muy neex bis bu la takkee. 1 mois 2 mois 3 mois 6 mois bëgg a futti sa yaram futti. tas. nga tas. yàlla boo fa am benn doom. mu ne aha sama dof bàyyi nii mëntu la dem fenn kenn dootu ko jëlati. dëgg la teg la ci biir kër gi dala dootoo liggéeyati. ci kër gi ngay toog gérer ménage bi patati patata. te loolu benn jigéen digal. yaakaaroo ni tamit loolu du ci comportement jigéen ñi. parce que nooy amee benn yow nga nekk nga ni femme au foyer nga tu es vraiment t'as un mari. yaa ngi nekk ak moom de manière tout simplement amoureuse mais yow kër gi boo liggéeyee génn 8h ñëw 18h. sa jëkkër maanaam temps bi mu am ci yow mooy 6 heures de temps te guddi gi la da ngeen koy nelaw mais loolu tamit duñ ci wax. sama jëkkër day xëy liggéey ba xëy liggéey. dëgg la. mu wàcc ma wàcc. léegi doom yi nag wala amee doom. bu ñu amee doom di nga jël congé xanaa. congé maternel jigéen ju nekk am nga ko. dëgg la. voilà nga jël sa doom yar ko. boo ko yaree ba nga xam ne yow mii yaa ngi war a liggéey kër maama gi fi maam yee ñu yar ñun ñi bañ toll ni ñu war a toll nga yóbbulee fa ñu yaral la sa doom. man nag jommi naa de. waaw léegi stratégie. est-ce que xam nga ni buumu njaam gi doogagul ba léegi. merci ci laa doon bëgg a ñëw dafa mel ni tu as dit dans mes pensées ñëwul. buumu njaam gi doogagul ba léegi. tubaab bi dañuy jiite mais indirectement. nekkul comme ni ñu daan esclave yi mais seeni idée la ñuy forcer léegi. dëgg la. yëg nga ni léegi luy am na fu ñuy jëmee. jigéen tubaab bi dootuñu ëmb. waaw césarienne déjà ça commencé na. in vitro yi. da nga mère porteuse yaa ngi fi. waaw c'est vrai. yaa ngi dégg joué nañ ko ci film du benn du ñaar. lan moo tax léegi jàpp nañ ni boo ëmbee da ngay commencer perdre sa forme da ngay nangam sangam. te góor ki bi muy dugg ci yow wan laay forme dugal ko ci yow. yàlla xam na am na ku la gën a mool ku nekkoon ci koñ bi chaque jour puisque du ko faale. on appelle ça de l'amour ci yenn góor ñi mais maa ngi ñëw. ba tey dina ñëw de mais parce que moom di wax de manière générale gis nga violence gi nga gis ci dëkk bi yëpp. jigéen ñi ñoo ko waral. agression yi nga gis ci dëkk bi. buñ toppee ba ci source bi jigéen ñi ñoo ko waral. xam nga la moo tax léegi di nga gis ci tubaab bi la ëpp ku yëkkati paaka wala mu yëkkati arme jam yaayam. am na mu jam papa du benn du ñaar xam nga lan moo tax. amour bi moo fa bëriwul. par rapport ak ñun da ngay xool sa yaay da nga koy yërëm. da ngay xool sa papa da nga koy yërëm da nga koy bëgg. xam nga lan moo tax parce que chaque jour heure boo yeewu da nga leen di gis. c'est vrai. ñuy waxtaan ak yow. di échangeante ak yow. boo naree jàdd ñun la defal lii. dëgg la sa yaay daf la jur chaque jour mu lay gis chaque jour mu lay nàmpal chaque jour muy sonn ci yow. nga xam ni sa yaay jii kat dafa sonn ci yow. dëgg la dafa investir ci yow. bien sûr. loolu moo tax amour bi dafay des. ba yow heure boo demee bay jàdd yoon boo xalaatee sa yaay da ngay teguwaat ci yoon. da ngay xanaan sama yaay kat du ma ko teg gàcc. dëgg la loolu lañ naan ruuseel bi day am. ruuseel gi dafay am. ba pare valeur yi nga xam ne daf ko def ci yow. inculqué waay. lan moo ko may dafa toog am temps ci yow. njaboot gi. xool doom les yeux dans les yeux. bu fekkoon ne sa papa heure bu xëyee jaar gauche sa yaay jaar droite est-ce que loolu di nga ko am. non mais damay ragal nga doon benn vagabond sax parce que doo mën a construire. yow parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni boo waxtaanee ak ñoom bonuñu. mais amour lañ amul. affection lañ amul. dëgg la buñ demee seen kër yi duñu am stabilité bi nga xamante moom lañ fa soxla. dëgg la muy seen côté papa muy seen côté yaay. seen papa bu xëyee war leen a bàyyi ak seen yaay. seen yaay def ci ñoom yar. éducation. parce que yaay boo demee. c'est la base. le fondement même sallam bi muy définir jigéen def ni jigéen école la. mais école jàngukaay la. bien sûr école mooy daara. suñ Babacar sax daf naan wax xam naa yàqoo ci jàkka ji. defaroo ci daara ji xam naa ko waaye boo yàqoo ci daara ji xamoo fooy defaroo. dëgg la école bi nga xamante ni moom moo la defar mooy daara ji. moom moo la war a defar mooy daara ji bu amul sa temps fan ngay defaroo. wallaahi kenn xamul. loolu moo waral sa sago rek dem.
loolu moo waral actuellement fi ñu toll nii yëpp débat bi ñëw fii nii. mais ñiy sëy tamit di tas c'est-à-dire yow tu es dans un mariage. mais moom te ni 1 mois maximum. nga off. mais xam nga sëy yàlla tudd na ko mais tas tamit nekk na. loo mais tamit 1 mois. non loolu lépp ci labat bi la. waaw mën naa ko wax bu njëkk suñ parents yi daawuñu labat te sëy yooyu gën a yàgg. fuuf lan moo taxoon ngor. jigéen bu la amee benn doom ñaari doom commencé jëm mag. bëgg la ma du fa de. dëgg la. ngor moo leen fay téye. ngeen téye ngir seen njaboot. ngeen téye ngir leneen ak leneen ba leneen am. mais jigéen léegi xaaratuñ lool. xaaratuñ ko. booy toppatoo sa jëkkër balaa moo wàcc nga xam heure bi muy wàcc comme ni nga ko waxee. génération Nabou Daas laa leen di waaw boo xamee heure bi muy wàcc. nga préparé wu lal defar lépp. sa xarit yi sax ñoo lay wax moom de daa ragal jëkkër. dëgg la. moom ak affaire dëgg la. boo xamee sax sa jëkkër nga waaj a jëw nga daw. billaahi. ne sa solo yaa xam ne ñi lay wax yooyu amuñ jëkkër. surtout loolu célibataire yi ci gën a bëri. jaaram gi ñoo ci bëri yi nga xam ne kenn duñu la wax salut le matin. kenn duñu la wax bonne nuit. wala ñoo ci ëpp je t'aime. je t'aime bu ñu espoir rek. dina ñëw t'inquiète pas. je t'aime bu ñu ko déggee seen moroom jigéen na leen ko wax parce que ñoom am nañ habitude boobu. waaw am na loolu moo leen yóbbu parce que góor yàlla léegi dañ leen di daw moo tax ñoom ñuy waxante seen biir ay d'accord di waxante seen biir ay bébé ay noonu di nax seen bopp. mooy ñaaw de. da ngeen di nax seen bopp. nañ waxante dëgg. mais foofu lañ jëm. mi ngi noonu foofu loolu daal laay daanelee samay kàddu. dëgg la ne leen soumission. du faiblesse. dëgg la. ñoom nañ dikkaat nañ revenir sur terre xam ni. ñëwaat ci source yi. ñëwaat ci source yi xam ni àdduna du neex ba jigéen jiitu góor. dëgg la. li yàlla def ci góor wax dëgg yàlla ci góor rek la nekk. mais góor nag lu mu punkal pouvoir bu mu mënti am bu ko jigéen nee kaa day ñëw. dëgg la ndax faiblesse la ci moom. te mënul dem sans jigéen nañ waxante rek parce que jigéen ñi ñoo suñu yaay. effectivement donc vraiment Lamine li mu wax am na solo macha allah débat bi nee naa leen tey dafa ala doom mi du day tàng parce que ñaari doomu Thiès la ñu invité donc je le rappelle encore une fois de plus on a Bijou une actrice comédienne depuis Thiès macha allah en plus je pense qu'elle a une boutique après dina gën a yaatal foofu noonu pour ñi nga xamante ni bëgg nañ ci ay marchandises ou bien peut-être que des commandes et cetera alors su ñëwee ci Lamine aussi moom aussi tamit il est acteur en même temps présentateur macha allah mu nekk ñaari xale yoo xam te ne ce sont de jeunes talents et puis dama koy faral di wax nit moom bul jàpp ne xale nga rek mënoo réaliser dara parce que étant jeune aussi tu as un esprit open tu peux faire beaucoup de choses par rapport à ton talent donc talent de culinaire talent de présentateur talent d'autres choses parce que loolu yàlla moo ko def ci yow alors on va revenir à Bijou pour nga jéem a xool noo mën a tontu Lamine ci sujet bi alors donc maa ngi koy fàtte étudiant la ba léegi ndeysaan ñi ñaanoon ko yàlla may ko diplôme bu ko defee ñu jéem a xool carotte gi rek kaa bu ñëwee fàtte. alors moom aussi day jàmb carotte macha allah bu yàggee mun ma damay jàmb new man Bijou mënuma ci yow dara nañ ñëw. dama bëri talent nag. macha allah yow tu es talentueuse. alors ci ñëwal yow la ñuy déglu. d'accord Lamine ci biir yoo xam sànq dani genre jigéen ñi léegi. agression beeg yëpp ci ñoom la jógee. dëgg la. orkan du ñoom. góor ji léegi ñoo amatul benn yërmande ci xale yi jigéen ñi. dëgg la. ñoom bu ñuy takkee jigéen yaakaar nañ ne benn mbaam la ñu yor. wala genre. lépp lu mu sant ko jigéen ki da kaa war a def. mais soumission bi mu wax nii. day am fu ma xoolee d'accord. ñëwal. tey jii nii tarbiyu sa jëkkër. weesu mu wàcc nga xam heure am. dëgg la. lalal ko am njëkk. dëgg la. tegal ko reeram. tankal ko ndox. mu sangu boo xefee sa gat bësal ko ay tànkam. dëgg la. loolu ci ay feem loolu est-ce que tamit loolu buñ ko doon am nga yaakaar ni Lamine dinañ am problème. c'est la seule et unique définition de la soumission. kese man d'accord naa ak moom de te boo ñëwee rejoindre ñu tu vas revenir di nga ñëw ci suñu cause ñun ñii parce que personnellement loolu la ñuy défendre. waaye am na góor ñoo xam ne loolu doy leen. dëgg la. am na góor ñoo xam ne cuuraay 5 heures sax doy leen. dëgg la. cuuraay 5 heures tamit mbaa doo asmaloo sa jëkkër. cuuraay xewi na gis nga kii li lii la waaw amul dugal France ma gaaw rey mi na léegi ñun ñëpp asma. léegi ñun ñëpp te feebar yi nga xamante ni ñoo nekk ci góor ñëpp jigéen ñee leen ko teg. xam nga moo tax loolu kese la xam nga goowee saaf laa koy digal yow. xam nga ay na la ba pare te dara xewagul. non feebar yi nii yu bari ji nekk ci dëkk bi ñoom ñooñu ko teg. xam nga moo tax. ngay gis góor goo xamante ni day yor ay millions. du añee këram. loolu am na. waaw. ci mbedd mi lay nekk di añ ay resto te li muy lekk xamul fu ñu ko toggee xamul lu ñu ko defaree. dëgg la. mu dem par exemple da ngay gis góor goo xamante ni chaque jour ma nga resto. am na jabaram mais jabar ji talu ko. mais tamit ku wax ni jëkkër ja toogul ci resto bay gees xale yi jigéen yi gooñ dëggee na dëgg de. mais bu ñuy jox exemple góor gi nga xamante ni mi ngi dem resto ba
añ dikkaat wala Waaw. mu dem resto reer te dikkaat. sax nag la Gisoo nañ ko fi wax benn gens kenn góor da koo buy bañ dem. ñu dañuy gens suñu bët yi mais ci lu baax tamit. déglu ma gisoo Ah. benn góor biy dem resto chaque jour di añ di wàññeeku góor ñi yéen da ngeen a dëng de mais góor day ànd ak jabaram dem resto. Waaw. loolu nangu naa d'accord naa man pour si jigéen nañ may biir du ma nangu sama jëkkër ni tey day dem resto wala léegi ngeen dem fii ma koy bàyyi muy ndab xalaatuma ko waaw bu damay amee la ful ngaamu ci ginnaawam ba nelaw waaw ñu ànd tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba fa muy dem bu ñuy yóbbaaleel dem mbàjj ak tànk njaganaay ndax boo nelawee di nga ko soxla donc wàññeeku. jar ko chaleur am rek mën na ma kii am mën na la protéger garaaw. macha allah alors ñi ñëw ci Dieye. waaw dama koy fekk ci allure célibataire bi mu am. xam nga Lamine Lamine metti na. non pas célibataire. mais alors je célibataire fais un petit nekk rappel dëgg. ngeen may ma tuuti ma def annonce dégg damay defal bijou annonce donc voilà célibataire 2.0 ku ko bëgg rek macha allah jaari ci suuf ma jox la numéro bi bu ko defee macha allah li mu wax ay bës tànk yooyu yëpp dina ko def ndax moom xam naa ni c'est une femme soumise rek ñu koy Kan nëbb mooy rek bës tànk? waaye moom mi d'accord ci loolu waaw nañ dem dañ ko may promotion nañ Lamine dem yow nañ boo ko yombi de. dem Yow nañ dem nañ dem grave day bës tànk. jële yow laay déglu yaa ngi dégg. bu dee allure célibataire bi muy wax moom. bàyyi célibataire gii ay cuuraay. ay góor yëpp dee nañ léegi. min koo gis mu moins de 40 ans dee na cuuraayu ko rek Xëy. loolu maa la ko suñu wax maamu law ba yee ñu kër goo dem kër goo dem léegi salaamaaleykum ana paa bi dee na lañ lay wax. bul sonn ana mère bi ma ngi ca biir. feem yee ko rek kese du ay feem ñàkk pexe moo rey góor gi ak mais d'accord ci yow de ñàkk pexe leen rey. Dëgg xam la. nga moo tax. Ah. dañoo jàpp ne buñ si elles sont soumises elles sont faibles. Ouais. moo tax dañuy diir mbagg góor ñi jàppee leen ay concurrents comme li ma leen wóor wax. na yàlla au lieu ñu épauler leen. au lieu ñu jàppale leen dañ leen di jàppee ay concurrents. dëgg la jàpp ni buñ nekkee yoo xam dañuy dam seet bànneex. dañuy nekk ay nit ñu archaïque. waaye comme maam yi. système yóbbu na leen. wallaahi comme li ma la wax sànq. li ma la wax sànq mooy dikkaat ba léegi. dëgg la léegi bu fekkee ni da nga am jigéen boo xamante ni jigéen néew ma la bul liggéey. non non kon yow d'accord nga am jabar muy liggéey d'accord naa ci. alors je fais une promotion aussi à Lamine Dieye moom tamit célibataire bu mag la 2.0 voilà donc pour Yàlla ñu am ne d'accord am na jabar bu am ñaari doom donc mënatuma ci dara alors Lamine continue léegi yoonu police léegi mën nga am jabar muy liggéey dëgg la mais mën na liggéey boo xamante ni bon c'est moins chargé que emploi temps ku góor ki. exact mais bu fekkee ni yow ku góor ki da nga xëy liggéey loolu mooy waral tamit jigéen ñi yaakaar ni boo defee benn ci kër gi ñoom dañoo war a def benn ci kër gi. waaw bu non di non jàpp ni 50-50 50-50 googu loolu noonu. yéen la ñuy jàppale rek non non ñun bañ nañu pourtant ngeen jàppale ñu sax non, mais mais problème góor da en ko est jàppale ci beneen bul façon. concurrence ak moom góor fi nga koy jàppale fi mu soxla ku ko jàppale. mooy bu ku koy gersoo yegg gis la wallaay les bu gersoo gis la. moitié ñun moitié la ñu manqué moitié. communication boobu moo manqué da ngay nekk sa bureau fanaanee lire ay dossiers. ñëw fu naan stress bi xaw laa rey. sama dossier yi sama nga wàcc sa emploi yi nga wàcc sa jabar boo ko gisee benn daalu gauche baa ngi daalu droite baa ngi neen moom tamit daa sonn. sonn. bu tëddee day defeenu xarang ba fajar. toujours ndax moom nee na sonn na moom it bureau la nekkoon. léegi communication fan lay amee. metti na bu njëkkoon kër yi dañ daan def ëtt. waaw ëtt am na maam ëtt daje ci ëtt ëtt bi maam waaw waxtaan papa yaay doom tooñante. Dëgg, ñun je sax te jaar jure. nañ ci xale yi. Ah, c'est vrai, xale c'est papa vrai. yaay doom yooyu noonu. c'est vrai yaa ngi dégg. foo ne ma ne non ba jaar nga ci, loolu jaar nga ci. loolu tooñ la noonu rek. tooñ la waaw mais léegi bañ na ko ba jigéen ñi kii nga leen di jëlal appartement. bu sonn naan non je veux vivre seul Sacré-Cœur balaa may ñaan la Sacré-Cœur laa bëgg appartement barki rasul ñi la koy wax ñooñu ñëpp laa la Thiès lañ dëkk Fandène lañ dëkk. naan la nañ utal ma appartement Sacré-Cœur. yow de boo xamul li xew. yow boo duggee bunti Thiès waa Fandène nañ la ko ci yoon ma ni xamul te boobaa man dama leen di tooñ rek sama ay gars lañ am naa fa ay waay yu fa nekk. dëgg la yaa ngi dégg. yaa ngi defaraat kon ba non maa ngi defar. yow loo dugg mën nga see génn nit dëgg la non fi ma doon dikk sànq. mooy. Malamine bu doo jàpp ni tamit des fois da ngay may bisu mu xaw a wax ba tey. non man may jéem a mën daaw day jéem a mën kii noonu wala nga nappee nag garaawul dama leen nangul Ñëwal. lool nangul li yàlla dogal lañ ñëwal boo xam nangoo doo sonn yow fi ngay waxee daa ay ñi lay jëloo appartement loolu femme matérialiste yi ngay wax waxoo ak ñi nga xam ne comme genre tey yaakaaruñu si benn góor ñoom lépp lu ñu am ñoo xamal seen bopp dëgg la de ce fait yow boo leen fekkee si seen métier tey jigéen ñi man je pense pas que ni am na bureau boo xam day tey jigéen muy liggéey 21h amul fenn waaw 18h jigéen bu nekk wàcc ka 18h boo wàccee dem sa kër balaa 18h30 yegg fa si ban kaw heure ak embouteillage Dakar. non Dëgg la. waxumal Dakar 18h nga wàcc sa jëm sa waxuñu jëkkër ba waa léegi. Dakar kese de jigéen en général lañ la wax mën na nekk Thiès mën na nekk Taateen mën na nekk fu nekk mais embouteillage Dakar est-ce que gën a tuuti par rapport ak embouteillage bi nga xam moo nekk feneen fu dul Sénégal. si biir Sénégal laa la wax
ba tey tey jii di dama Dakar boo ñëwee fii embouteillage bi fi amul Thiès. dëgg la. Thiès boo entrée wàccee libre la. boo wàccee. Thiès dox safu la. jigéen ñu bëri ñu fay liggéey multiservice lañ yor. boo ko waxul loolu maa ko nar a wax. mais liggéey la mel ni ko dama liggéey. multiservice lañ yor. mais liggéey la Wave ko Orange liggéey. Money. xeebu ñu ni liggéey la de. xëy bu ñu yéemu. waaw. mais xam nga lan lay bañ. xëy di tàllal di ñaan gis sa góor boo ko yàggee di tàllal sax mu jéppi la. dëgg la. loxo bu yàggee ci tàllal. te kay tàllal jéppi la da gëm de. mais ak ban góor mooy xaar jigéen di ko laaj. bëri na dëgg la. góor pour man. bu responsable préciser bien. góor bu góor responsable en tant que góor. du xaar jigéen di ko laaj pour man. nijaay dépense bi loolu xewi na de. wallaahi. nijaay dépense bi foo ko dégg xamal ne dépense amu fa. yii am na. suñ mag ñi boo leen daan laaj dépense. daawul leen sax nijaay loolu ci théâtre yi la am. waaw ay nijaay dépense yi nii loolu amul de. góor bu responsable du xaar sax jigéenam di jabaram di ko laaj. dëgg la. du xaar jabaram naan ko nijaay lii wala nangam sangam. non mais loolu gis est-ce que amati na. gis nga bu amee bu xasee am confiance ci yow xam ni bu xëyee dem bàyyi la fi. bu dikkee fi la lay fekk. dëgg la. dina xam ni yow lépp lu mu am yow moom moo la ko defal. am na solo. kon kooku du xaar ngay génn naan ko nijaay damaa soxla chaîne or. waay du xaar nga naan ko nijaay damaa war a dem xew nangam sangam. dëgg la. lu war ci yow da koy def. am na solo. parce que yow li war ci moom yaa ngi koy def. bu wàccee dina la fekk di nga ko toppatoo dina lekk ba suur naan ma mandi communication bi mu soxla di nga ko jox. dëgg la. parce que soumission tamit communication daf cee bokk. surtout loolu. communication boobu mu soxla di nga ko jox. bu stress bëree ci bureau bi bu ñëwee ci kër gi soxla repos dina fi am bu soxlaa tranquillité dina ko am. loolu neexul de damay rejoindre li nga wax yow sa jëmm bopp yow da ngay stressé sax nga ñëw ku jigéen gi wan la ne maa la gën a. am na góor ñoo xam ne bu ñu wàccee fu ne la ñuy jaar balaa ñoo yëg seen kër. wallaahi. balaa ñoo ñibbi seen kër yi fu ne la ñuy jaar dañuy xam ne bu ñu fa egg c'est la cata en fait. da ngay ñëw kër gi léegi man li ma la explosé. wax kay. bañu ma li nga wax. gis nga jigéen da nga toppatoo sa jëkkër. dëgg na. nee naa la gisoo fi benn bureau buy téye jigéen bu am jëkkër ba 21h. mais jigéen ñi léegi bureau téyewatu leen. waa déglu ñoom ma ñooy téye seen bopp. avec moo leen téye avec. waaw dag may déglu ma wax. ñëwal. dag may déglu ma wax. gis nga tey jii nii boo wàccee benn 18h. nga gaawantu xam ni sama jëkkër tey 28h la war a wàcc. dëgg la. profito jaar marché jënd liggéey jënd yëpp dem toggal sa jëkkër bul nangu bon toggal sa jëkkër bul nangu mu taajal ko. am na ak ma ci d'accord. waaw boo demee nga toggal ko ba mu neex ñëw taajal ko mais jigéen ñi jël bon ñëpp naan bon bi na toggal na lii dañoo mënul togg seen yaay jàngal leen. yow daal loolu nga bañ gis. nee leen togg leen dañoo bañ. Ah. waaw taajal sa jëkkër mu reer ba suur ngeen toog waxtaan. lépp problème bu mu mënante am yow fexeel a gëstu xam la mooy li muy wax problème mooy solution. dëgg la. mais am na góor ñoo xam tay du bëgg a wax moo bi tamit exactement loolu la téléspectateur ak téléspectatrice yi xam ngeen nañu. noppi la bin nga bàyyi ba. léegi mu wax. alors am na góor ñoo xam tay bu ñu amee problème ñoom dañuy préféré ñu dem wax ko keneen ndax xamal tax orgueil moo leen jàpp duñ la ko nangoo wax yow mi seen jabar. mais est-ce que tamit seen jabar may na leen kanam boobu. parce que Bien koo sûr. dul wàcc mu lay tatagal di la neexal naan la nijaay lu xew ba jàmm. jigéen bi toppatoo jëkkëram sax loolu mu koy wax dama am problème. wallaay la koo xoolee xam ko. ci kii toppatoo jëkkëram laa la wax tey jii nii man ngay toppatoo si jëkkër tey muy ni benn image boo xam mosoo koo xam ci moom am na solo. nga toog di wax ak moom mais boo ko laajee laa wax du la nangoo faale bu yàggee sax mu commencé énervé wu yuuxu la dëgg la. bu la yuuxoo yow di nga am fitum laaj ko lan la dëgg la. di nga am fitum toog di wax ak moom Amul. di nga am fitum tey jii nii ma am problème ba mu leer la ne am na problème wala nga dégg ko ci bedd bi ñëw di ci wax ak moom mais yaakaaroon ko loolu ce sont les béyabas dans une couple. loolu parce que couple problème benn instant communication. problème voilà communication mais am moo na mën a góor jouer. ñoo xam tey nangootu ñoo communiquer ak seen i waaw jabar d'accord. tey problème bi ñuy am ci mais loolu c'est normal parce que loo ko wax mu dem kaawi ko. mais waaw ak groupe jigéen cas bi wax nga dëgg. mais ak jigéen ji nga xam ne bu xam nga ñan ñooy kaa léegi waaw kay. sa kaa sa char gi. Lamine génn ci man. wax na dëgg dañ koy wax yéeg mu dama tamaa wàcc waaye dig ma wàcc nag. dëgg soobee ñan yàlla. ñooy kaa. xam nga ñan ñooy kaa. jigéen gi nga xam ne yow nee nga tey du liggéey ji mooy toog ci kër gi di la xaar ba nga ñëw. dëgg ban la. jigéen gi mooy nangu nga tëj ko suuba ba ngoon jot. jigéen ñi bu ñu amul lu ñu def ñooy ci mbootaay. te mbootaay nag kaa yëpp fa lay xewee. maire yi ngay gis ñuy toog ci natt yeeg avec yeeg yëpp ñoo gën a triant ñoo mën a dàkka kaa. vilipender seen gis sa waxuma la seen famille donc buñ doo yem seen famille mu neex. famille. waa koñ ba la seen ñuy famille pare toog nga romb ñu ne doomu diw ji gis ngeen ko temps yi gis ngeen li muy def gisee ni te or que ni ñoom la nekk seen biir kër yi lijjanti wuñ ko ndax amuñu jot bi dëgg la. lijjanti kon fii maanaam jàmm loolu moom moo mi ngi leen mel ni nga am sa jëkkër maanaam yow daal chaque jour cas bi mu lay jox yow ngay yàqamte pour dem traiter ko ci maire yi. déggoo ma de ci ndaje gi. sa jëkkër lu mu la wax fanaan na ci mbootaay ga ñëpp xam nañ ko ba bu rombee moom lañ koy xoolee dëgg la. yamatoo ci moom ay doomu jàmbur ngay lijjanti woo say doom bu ñu génnee def njaaxum ci dëkk bi mais tamit tey boo xëyee yow yaa ngi liggéey 8 heures sa jëkkër bu xëyee nga def ko ndékki mu ndékki boo xefee mu déposé la 18 heures nga wàcc ñibbi sa kër yaa ngi togg reer yaay préparé pour sa jëkkër bu ñëwee nga taajal ko daal taajal dama ko ñëw toppatoo fan ngay génn kaayu ji Jamais. ban jotu kaa gi am amul ah góor ñi yéen xamoo leen sax liñ leen defar dëgg la.
ba léegi yow Lamine loo war a mën a tontu ci loolu. wax ji mooy boo dégloo wax ji carrément. dafa wax ba pare contredire boppam. tontu boppam ci gàttal. parce que dafa début bi yaa ngi dégg mu ni góor ñi dañuy am problème duñu wax ak seen jabar. bien sûr. manque de communication. maa ngi ñëw fan la tëjee wax ji mu ni jigéen ñi leen seen jëkkër wax ñu kaaw ko ci mbootaay. ak i jigéenam ñi nga xam ne duñu xëy liggéey. loolu laa la wax. mais ñi nga xam tey jii nii da nga leen a tere liggéey ñu toog ci kër yi. ñooñu lu ñu am génne ko wax ko. gémmiñ bu waxul xasaw. déedéet dëgg la. gémmiñ bu waxul ki nga xasaw xamante ni génnul mi ngi ci kër gi. kooku war na am beneen jot bu dul jotu ay topp kaaw ak affaire yooyu noonu. ñëwal développé lan moo tax nga war a wax loolu. xam nga la moo tax. parce que li ma la wax sa bu dee yow sa waxuñ ne góor nga def ko sa centre sa centre de la vie priorité nga def ko sa priorité jëkkër la quand même. jëkkër sàng la da nga ko war a toppatoo mais du moom kese moo nekk ci àdduna bi. dëgg la. am nga yeneen occupation yoo xamante ne da nga koy Bijou am lu ma war a wax. man am na yeneen occupation yoo xam ne da nga koy dox. ñoom nag góor yi nga xam dafa lay tëj ne la doo génn kër gi da ngay def lii loolu lañu yaakaar soumission. waaw loolu góor yooyu duñu ay nit. waa góor ñi loolu la ñuy doxalee ak ma jigéen ne ñi loolu duñu ay nit neel ñeneen mais du ay góor te loolu gëw ma ni am na Sénégal. dëgg la fee am. gëw ma ni am na góor goo xam ne day jël appartement am tëj ci jabaram ne ko doo génn. non waxuma loolu xam nga fiction yi moo ñu rey. léegi film yi dañoo rey ak théâtre yi. Lamine. bul sonn. yaa ngi dégg amul waxuma la kenn tëj ko ci boobu. waxtaanal mun la sama xarit bii jëkkëram daf koo tëj fii génnatul amul kenn ko ci waxal mu wax loolu wala mun la man dama koo dund. waaw gisaguma ku ko dund boobu laay wax. maanaam man de créé sama gis nañ naa expérience ko ci loolu noonu bëri gis sama naa ko expérience. dund. Ah. góor gu ingrat. dëgg la ñëwal. bu xëyee di liggéey ji da koy tëj bu wàccee ay dóor lay yendoog moom mu ni. ay dóor waa violence conjugale ci mais biir. loolu psychopathe lañ koy te ba mu koy bu doxaan ñu ko tuddee góor. kooku psychopathe la sax. loolu laay bañ franchement ñu naan góor nangam wala góor yàlla. kooku ay Lamine góor déglu la ma waxante dëgg la. Lamine déglu ma tey jii nii booy doxaan nit ki takk ko nga fexe ba takk ko gis sa jigéen dafa doon koo xam ni xelam dafa sëgg. dafa sensible en quelque sorte. yéen a leen mën a comprendre. mais tey nga jël benn nit xamul dara nga jéem a fexe mocc ko dem seen kër wane benn image bi ba ñu may la ko. une perfection en quelque sorte. voilà. ba ñu jël ko may la ko. jox la confiance gis nga jigéen bu ñu la ko mayee yaayam yaay papaam. am na solo. dëgg la yaa ko war a mën a comprendre. lépp lu muy dugg bu ci waxtaanee ak yow am na jigéen ñoo xam tey dañuy war a am liggéey wala dara ñu waxtaan si seen jëkkër da leen naan du fi amee. mais tam waaw parce que Bijou bu ma ko rejoindre foofu noonu day mel ni du ñu may jabar ñi mu exprimer wala mu jéem a. voilà communication te day ki ma manqué. mais loolu li ma leen di wax nii. soumission. mooy li ma la wax sànq. waaw. définition soumission ma la jox. Lamine pourtant définition bu leer laa la jox sànq. nañ leer na nañ c'est xam nga la bu leer nañ laa la jox. waaw man mii sax mais sa téléspectateurs yi xam nañ ne mais sa jëkkër nga ñëw ne ko damay liggéey nangam sangam mun la du am. ne ko lu tax. dëgg la. ne la indil argument yu wóor. du la may foo parce que exprimer woo. peut-être li tax mu tere la ko am na expérience ci milieu boobu noonu. xam na ni kat lii moo ko waral lii moo ko waral. moo tax mun la bul dem. ci milieu boobu mais jigéen lépp loo ko teree day yaakaar ni am na intérêt boo. wala daa am loo ko bañal. gisagoo wala yaakaar sax da nga koo teg bët. gisagoo waaw teg maa ngi bët ñëw ci benn question teg bët jigéen ñi ngeen def. dëgg la ndax tey sa jigéen bu boo fekkee mu jàng. am ay papier bu war a liggéey ji bu xëy ni la bee man kat tey dañ maa jël fii nii wala. bee de balaa ñu koo dégg. bee ci doxaan gi rek nga koy dégg. mooy yow wala buñ lay ñaan. léegi bee buñ lay ñaan ci nga koy gën a dégg sax. moo boo leen sëy ba ñu lay ñaan bu xëyee abu la lay wax. bu ngoonee mu la bokkar. yow moom sa jabar dinaa ni ko mën naa la jéey dong jarul sax muy jéegi ci barke Rasulullah bu nee ma jéey dong. da yow da ngaa wóobat. waaw bu dee na jéey rek nga jël. bu nekk wóobat nga ci yow kenn mënu ci yow dara. ñëwal. tey jii ni bu ñëwee man yaakaar naa ne tey sa jabar bu ñëwee ni la tey am naa liggéey damaa war a liggéey. voilà Bijou ba même ma posé question balaa nga may jiitu te même question bi laa lay posé léegi yow Bijou jàpp nga ni yow war am nga droit ëppale sa jëkkër salaire ba pare ñëw ci kër gi di ko wan. loolu jigéen waru koo wane. jigéen ak noo mën nanti men. ñëwal nga yore milliard. sa jëkkër di fayeeku 5000 francs par mois. waaw moom li war ci yow moo ko war di def. dëgg la. te en plus yow mënoo koo diir mbagg ba mu saf ko. am na solo jigéen warul te diirante essayer sax di diirante. mais yow sa jabar da nga koy ëpp salaire sax mu lay diir mbagg xam nga la moo tax. parce que boo fayee ko benn 500000 moom mu fayee ko 200000 yow sa 500000 yëpp ci moom nga koy defaat moom 200000 am daf koy téye garder ko. mais jigéen dafa am yërmande. par rapport ak góor jigéen tey mën naa yor benn 100000 francs seddoo ko jëkkëram. xam ne tey kër gi kat lii doxut mu jël xaalisam def ko ci. jigéen ñi dañuy jël seen xaalis def ko ci kër yi te góor ñi duñ ko xam. boo leen jugee nangu nga ci lu d'accord nga ci loolu man damay maandu parce que man bëgguma wax. loolu lu war la. lu war la xam nga la moo tax. dëgg la parce que sa jëkkër boo ko waxul ni lii moo manqué ci kër yi gis nga jigéen ñi bu ñu yemoon seen place rek xam nga lu ñu leen tuddee. boroom kër. dëgg la.
waaw tur boobu tam jekk na ci ñoom. jigéen ñi ñooy xanaa xamul jigéen mooy borom këru góor. xam nga la moo tax. boo yemee sa place xam li la war ci kër gi. toog heure bu ñëwee fekk la fi. li manqué ci kër gi kan moo koy xam. mais moom soxna see koy xam. facture courant bu jógee ku ñu koy jox. soxna si parce que moom lañ fa war a fekk. moom lañ fay fekk. mais les gardiens bi lañ fay fekk. nañ waxante dëgg. buñ fa fekku gars fekk fa jardinier bi kii arrosé fleur. yàlla wala kër ga day tëju. mais waaw kay ngay ñëw wëng ba sa. loxo yi bëgg a xaj bi lay xaj naa la wëng. attention c'est méchant. mi ngi nii de c'est méchant merci. boo amee yamee fi nga rem. bu lu manqué ci kër gi yow yaa koy njëkk a xam. am na solo. nga wax ko sa borom kër bu la mënee bu la joxee nga dem defar ji ko wala nga. mais gisoon ni tamit man kon kooku mooy borom kër gi. waaw waa déglu ma. Lamine tey gisoon tey stress bi ngeen di nekk ci bureau yi rek di dox ak daw ak ñëw noonu rek loolu rek stress la. waaw tey imagine toi amagoo kër. nga am benn appartement yow ak sa jabar ak say doom. ak sa yaay ak sa papa ak say maam ak ñëpp ci benn appartement. kenn sëyatul ak say goro. dëgg la yéen bañ ngeen ko sax nangooto leen ko léegi papa maman les enfants un enfant le chien. waa déglu ma di tubaab bu fekkee sa appartement yaa ak sa jabar fa nekk sax. tey jii nii ñaan nga yàlla am sa këru bopp ba tuxu fa. am na solo. tey nga ni daa war a toog ci kër gi lépp lu ñëw mu wax la ko nga yëkkati jox ko tey jigéen ki bu liggéeyee jee nga liggéey mu liggéey ji tey facture courant am na nu muy demee bu yegg see si moom tak fay na ko yow est-ce que liggéey yëg ni facture am na ci kër gi. mais loolu est-ce que réellement loolu li ngay wax ni du si théâtre nga ko gisee. du ci théâtre man gis naa jigéen ñoo xam dañuy liggéey seeni jëkkër di liggéey. téléspectateurs yi wax seen dalay jëkkër. seen jëkkër bu liggéeyee indi lu mu leen jox baax na. am na jëkkër ñoo xam tey dañuy jënd ravitaillement tey. waaw mais seeni jabar dinañ fay facture du ñu xam ne facture am na. loolu yow témoin nga. ban góor yow li nga. yow mais góor bi sax moom nan lay def ba du remarquer ni facture war na mais tey jii nii bu la nee ana facture bi nga ko fay naa ko. loolu wàññi nga ko charge dala say war a sant mais bu fekkee vraiment responsable nit góor bu responsable dala naan clairement yow bu facture amee amoo droit di ko fay tant que nga waxtaan ceeg man. parce que man loolu d'accord ma ko. man yaakaar naa ne ci couple. ñun ñaar ñëpp benn lañ war a doon. dëgg la tey soo fayee wala ma fay benn la. mais loolu wax bàngoog nag. c'est que jigéen loolu moo tax rivalité bi ma lay wax. waaw parce que ñun dañuy naan ak kii bi parité bi dañ koy ne bu dugg ci sëy yi léegi. gis nga lii nii ngay wax nii li ci gënoon a jekk. mooy jël sa salaire donte nga xam naa ni sax jigéen ñi defuñ ko. loolu sax góor ñi boo ko defoon tey bañ. mooy yëkkati sa salaire nag ne sa jëkkër mi ngi nii. bis bi mu ngi la naan parce que moom moo xam parce que mi ngi noonu parce que moom moo gën a xam li jaadu ci kër gi. n'est-ce pas dëgg la waaw. waaye bul fàtte ne dañoo am famille tamit bu ñu war a jox. dañoo am yaay dañoo am papa yéen li leen seen jëkkër yi jox ngeen yóbbu seen famille yéen seen salaire. barki buñ ci puudarul seen famille laa la wax seen salaire. ça reste intact jusqu'à la fin du mois. dëgg la xam na moo tax. lu leen seen jëkkër yi jox moom ngeen di jël yóbbu seen papa yeeg seen yaay. ne leen doy ne leen sa dépense bi doyul. dëgg la. seen jëkkër yëkkatiwaat dara jox leen ngeen dem kii ko. natt ja xaw ma jigéenam avec voilà. man de ñaanuma yàlla ci àdduna. maam jëkkër daa ma bokk ay avec ak ay natt yu ñàkk fay na. déjà sa amagul jëkkër rek nga amagul rek. ba njaboot di ko daw dab si. bàyyi ma ngir yàlla ba ma yow ko léegi lay teg nga ma bët de. ngir yàlla mel avec mairie ko fi dàq waaw. sama wutum jëkkër gi teg ko bët. ci wutum jëkkër gu metti la nekk nag waaw Lamine bu ko yàqal promotion am nag demal. doo bàyyi Lamine waaw. dama xam ne yii yow sa yii nii fi yaa ngi koy défendre ku ma xam du la tax. ma ni sama mbokk bu naree dugg coow man ko bañal. dinaa dem ba sa jour ma ne dee sa jëkkër ne ko génn ci. non bu ñu waxatee nag na je suis pas comme ça. non ñëwal que ni société bi moo demee noonu. tey am na débat yoo xam ni mënoo jël pour ma jël pour su ma jëloon pour am na yenn yu meex yoo xam ne tey jii nii. doo ci d'accord waaw. su ma jëlee contre nag du question de man en tant que tel noonu laa mel. mais loolu moo am ci société bi réellement. dëgg la tey jii nii nga ni xaw ma avec la ñu bokk ay nana ni nana. ku nekk say natt ngeen seen àdduna bi ba hypothéquer seen kër. déggoo ma de am na ñoo xam ne waa déglu ma ay waay déglu ma boo ma dégloo koy ma wax la si. am na maire yoo xam ne da nga leen jox 2500 dépense. 1250 yële yi toggee. tibbal la ca ceeb bari boo xasee ñu sombil la guddi gi. 1250 yaa ngi ca natt baag avec yi. bu ñu ko teggee seen jëkkër du gis seen doom du gis kenn du gis. jël nañ ko naan ay damaa leboon fii damaa leboon fee. dëgg la nana di nana ak di ko jëndee ay or yoo xam ne kenn xama fu ñu koy yóbbu. wala ci ndawtalu xew yi nañu waxante dëgg. waaw nañu waxante dëgg. te xew yi tas na xulloo ngeen jëkkër yëpp ndax ay xew. mais yow tamit ma pose la benn question loolu est-ce que obligation si fekkee ñëw nañ ci cadre xew yi. parce que tam yow nga am voilà nga am xew ñu ndayale la wala ñu jox la benn affaire nga def sa jëkkër sas ko complexé sànq wax naa la ko da ngay am sa jëkkër di ko obéir
bu fekkee ne moo bi dafa diis sax mais di ko tarbiyu. mais obéir la loolu di ko tarbiyu mais ñoom loolu loo wax day diis ci ñoom. waaw dëgg comme la que vu que ni rivalité am na ci diggante góor ak loo wax rek day diis ci ñoom. dëgg la vu que ngay tarbiyu sa jëkkër. sa yeneen da ngay am complexe parfois ci sa yeneen xarit yi. dëgg la. yi nga ñoo naan la ay sa jëkkër yi waroo ko def lii te yàlla xam na ñoom ñu ngi suivre lu gën a métti seen biir kër. ñu ngi direeku di raamu di përie ci seen gis nga ku la léegi ñooñu ñoo la su doon mën a gu nekk su doon mooma tamit du def dara. mani léegi ñooñu. ñoo vous lay êtes complexé influençable. ñoom ñoo lay complexé loo. loolu moo waral foo dajeeg ñoom bu dee ba ci xew yeeg yooyu noonu jigéen foo dem sol yére bii ngay sol bu subaa nga sol beneen yére. dëgg la mais loolu lan moo ñu ko yóbbu réseaux sociaux yi. waaw est-ce que sol dem benn xew sol benn yére photo ci 1000 photos. dëgg la ko lépp estatu. c'est vrai. bu subaa bu amaatee beneen xew du solaat yére bi. xalaatu ko sax. complexé mooy leb na wala dem na cokkaas na Modou Tailleur. jëkkër ji lay rayaat nga naan lan. wax nga dëgg fàtte naa ñu ngi ci foyer bi ñun dinañ dee rek dañuy xëy suba rek moo tax am ñu bëri daw nañ. ndax yéen boo solee benn yére solaat ko ni miin na yére bee miin na waaw jigéen lu mu gën a taaru noyu mais tamit am na jigéen ñoo xam dañoo war a yërëm seen jëkkër yi. yaa ngi ñëw ci question bu boo xamante ne ñi koy nangoo dégg ñoo bariwul. parce que ñoom loo wax ñu naan ku góor kee war a def ku góor kee war a joxe ku góor kee war a indi. jigéen da nga war a yërëm sa jëkkër. tey bu fekkee ni xewu Sénégal njaay gépp bu ñu jugee Modou Matar bàyyale la. Fatoumata bàyyale la fay. kenn ni yaay doon sama premier njëkke. kenn ni deuxième kenn troisième. bu yàggee déglu ma bu yàggee sa salaire jëkkër jeex. du salaire jëkkër du jeex sa jëkkër mooy jeex. waa déglu ma sa salaire jëkkër jeex nga toog di sombeeka ruy di naan. waaye boo yërëmee sa jëkkër dina am yu ñàkk fayda yoo xam ne doo ci dugg. dëgg la boo yërëmee sa jëkkër doo am yenn rus yoo xam ne ndax yow mii jar nga ba pare. waaw amatul kenn koy jaay lu mu saf ci biir. vraiment loo am looy jaay ci biir kër nga ko war a dëgg la jaayee. loo am looy wane ci biir kër nga ko di war a tàcc reer sol lu garaaw. waaw mais di génn ci benn kontaan naa ci loolu. loolu am na solo. non yow c'est da ngay wax ak ñiy taaj reer. waaw wax nga dëgg. Lamine da ngay wax ak ñiy taaj reer wax dëgg yàlla. waaw man ma jigéen ñi dañoo taajatul reer. dañoo. maanaam reer bu ñu la naree togg. yow boo jotee si mbaxalu Saalum. toggaale reer. jëlal nga ni. boo jotee si mbaxalu Saalum jëlal ndax nee naa yàlla na mairie jot ci yóbbu mbaxalu avec Saalum sax. déglu ma mairie yóbbu avec ci mbaxal mi lañ lee toggal añ tibbal la ci benn bool booy reeree defal la ci limon ba mu saf sàpp liggéey gën a wow say yex di dem. waaw léegi ñëwal ci loolu avec ça ñu bëgg seen jëkkër yam ci ñoom. ah te bu seen jëkkër. boo ma mbaxalalee ma dem ci Aïda mu roofal ma ginaar ba ma ni caj. ma ñëw naan jigéen lu mbaxal mi. jigéen war ngeen mën a liggéey te joŋee sa biir kër. dëgg la. mais am na jigéen ñoo xam ne liggéeyuñ defuñu dara waaye xam nga lu ñuy def. xëy ñatatu seen biir kër yi. seen jëkkër bu ñëwee waa sintoo dañ doon waasee sa suba maga des seen loxo yi seen yaram yëpp sëcc. parfum bu téeméer pour ñu jënd ko sax iñaane nañ ko seen bopp. dëgg la loolu ban góoree toog naan si yow lee yam. na ma ndax d'accord ma loolu de man du ma yem ci moom. ah day génn taseeg benn biis mu këf ko nànk. loolu boo par exemple xel moo ko nangootul jamono jii ñu toll. waaw parce que toll nañ ci benn période boo xamante ni. ak technologie bi fi mu toll. dëgg la yow jigéen ñi dañuy togg añ 2 heures de temps 3 heures de temps. pare nekk ci seen yeneen occupation. am na xaar seen borom kër. ñooy sa borom kër ñëw nga taajal ko mu waxtaan ak moom. c'est vrai. loolu mooy vie de couple quoi. loolu moo tax moom mu takk la. dëgg la bu doon loolu mën noon naa yem ci doxaan gi parce que wax dëgg yàlla bu ñu xoolaxantee dëgg rek célibataire ak marié yi léegi dépense moo leen séparé. xëy joxe dépense moo wutee célibataire ak marié yi léegi. je suis tout à fait d'accord. bu dee loolu kon ñu yem ci doxaan gi. bu fekkee ni man li ma soxla muy nga mottali ma. en tant que jigéen. dëgg la épaulé ma en tant que jigéen. nga responsabiliser ma en tant que jigéen. dëgg la bu fekkee ni mënu ma ko am ci yow wax dëgg yàlla mën naa xool leneen. mais jigéen góor yow yaa war a responsabiliser góor da ngay gis koo xamante ne sax day nekk ci koñ bi par exemple wala mu nekk ci kër gi respect bi mu fa waroon a am du ko am noonu. mais bu takkee jabar. bi la changer complètement dafay gën a responsable. dafay gën a lim daan dépenser ci mbedd mi daf koy gën a da koy investir ci kër gi parce que jabar moo ko def. jabar bi ko jar. la takk. waaw bi ko jar. jabar bi ko jar. mais jabar bi ko jar mooy kan. jabar ji ko jar mooy ki nga xamante ni déggal na la. boo waxee dina xam ni wax nga. li naan kaddu kër gi góor moo koy yor. dëgg la parce que xam nga la moo tax jigéen ñi warta sax taxaw jëkkëram. di dàgg sant di xëccoog moom naan ko na lii laay def naan ko jëkkër sang la jëkkër sëriñ sa jëkkër sa sëriñ la. dëgg la de. gis nga Seydi Hadj Malick. benn exemple laay jël. ba mu doon wax ci sëriñ ak taalibeem. bu ma jëlee loolu. dañ ko laaj mu ni wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama. est-ce que imam képp ku wax sa sëriñ lu tax
mu ni barke gi nga xam ne yaa ngi ko doon ut dootoo ko am dëgg la mais sëy lan moo tax lan la paa yi di ñaan yéen yi nga xam du ngeen dem jàkka ja sëy naan yàlla barkeel sëy bi wallaahi barke lañ soxla ci sëy mais bu fekkee ni sa jëkkër bu waxee balaa moo yeggale yow nga yeggale nga ko la mu war a wax wallaahi balaa moo daaneel yow fël nga ko xamoo fi mu jëm nga dem sa yoon yaa ngi dégg noppi naa bi kon loolu barke gi nga xamante ni moom la ñu ci sëy bi est-ce que dina ci am amatul doom yi nga xamante ni yaa ngi ko ci séentu bu dee ñëw nañ est-ce que dinañ mel ni ban melokaan wala yow ni nga ko bëggee gis naa fi koo xam dee doo jëkkëram te am na doom yoo xam ñëpp a réussir macha allah mais yaay ji si kuy toog di tarbu yi jëkkëram doon taalibe jëkkëram te yàlla na toog ay doomu vagabond mais loolu am na parce que volachar vayu fàkkumaan gis nga am na yonent sax yu am doomi dem safara yu dëng waaw loolu am na ay yonent yoo xam ne seen doom ñu ngi safara yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi benn doomam bu góor macha allah xam nga la moo tax parce que xam na ne bu leen fi bàyyi ñu soppi diine ji mu fi bàyyi dëgg la ñu yokk ci dara modifier texte yi kon loolu bu ñu ko teg foofu ne danga mën nga am baax tarbiyu sa jëkkër sa doom bon wala yooyu noonu yàlla la dëgg la waaw daa am ñoo xam ne nag yàlla tant que tarbiyu woo sa jëkkër doo am doom ju baax te gis naa fi tarbiyu seen jëkkër seen doom yi xam nga lu ñu leen yokkee exception dafay am ci règle bu nekk bii ju man mais yow li la war en tant que jigéen yow def ko ci kër gi loolu la yàlla bu ñëwee lu mu dikk nga jël nga nangu loolu lañ naan mais bu fekkee ne yow sa doom yow mi nga xam ne da ngaa bon ñulug sa jëkkër comme ni ñu koy waxee yàq say doom bu dee am nga doom yow yàq sax la ñuy wax waaw man dinaa daj lu ne ci kër gi naan damay am ak doom yow pour samay doom gis souffrance may daj ci kër gi loolu xalaatuma ko manque de respect sax góor gu fi nangu ñëw souffrir loolu da yàq teg sa bopp alors avant que ñu continue je vais faire un petit rappel par rapport à ce thème du jour mooy la soumission pour ou contre à la soumission de la femme au foyer donc voilà on a Lamine Dieye mi nga xamante ni qui nous vient de Thiès disons-le ak Bisou ñoom ñaar ñëpp qui nous viennent de Thiès machallah donc ñëw fii pour war a débattre ci kanamu Dakar waay ak Dakar waay yi wan leen clairement que ni Thiès waay du question que ni foo gis xeex rek jàpp ni comédie la wala non du loolu ñoom ils sont intelligents plein de savoir machallah bañ na ko ba ñëpp leen xam ci Sénégal wër nga képp parce que c'est une joie de vivre foo toog dañ koy wane mu ngi nii plateau bi wane nañ ni luñ fi teg yëpp xam-xam la ak li nga xamante ni seen expérience wala lu ñu gis la ci àdduna bi lañ fi wane donc avant ñi def quoi que ce soit dañuy ñëw ci deuxième partie bi rek ubbi antenne yeeg émission bi et cetera donc régie bu fekkee benn vidéo publicitaire disponible na nga may ñu ko avant ñi def quoi que ce soit pour ñëw régie merci beaucoup et à tout à l'heure Aliou Bari actuel jonka film Safiyatu mi noddita onon famɓe am ɓen fof kala yiɗuɗo ɗam yo ndaaru télé Jama TV miɗo invite on fof e kala ka wontirɗa e aduna o a wawaymo ndaarude so tawi ka Facebook haray ko giɗo Jama TV so tawi noon kadi kaka Play Store ko ya télécharge giɗo Jama Media so tawi noon kaka YouTube wonɗa hara ko toon tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe am e yiɗuɓe am hara mi invite o yo ngar ndaara kala ko wontirɗa nder an noon a wawi mon siiwude merci beaucoup je vous love Allah mi ronkuno mi huɓɓinira o télé hande depuis weeti hande Jama mi ronkuno mi huɓɓinira o télé ɗo he angal pinal ɗum ɗo labaka fes he ko télé on ko safe simi darali kon hara hoore ande foppu no musudere no wawi woni o simi yarali kafe bimbi wala huɓɓi Jama o suti Jama TV awa hande onon Jama o fof miɗen invite on ka télé Jama TV foppu muɗum teddugal moɗon Jama TV ko fii fof na fii goto tun de ko fii fof so yi nani ɓe ne Jama TV na fii goto tun Jama TV ko fii fof min si weeti bimbi ka galle an ɗo itti bimbi ha kikiɗe ko Jama TV siweteɗo kala galle kadi komi yeeyi komi yamirta on fof sive Jama TV no moƴƴi hokkay on expérience na inugol de tun hara ko musique tuma ɗum goɗɗum tun ɓe watta foppu kala ko am ɗon no feƴƴa e culture on ko Jama TV wattata so ndaari Jama TV on heɓay hakkille on heɓay no wondiron e Jama on heɓay no wondiron e kala mo fottuɗon dal on wawa wonnude e makko hara on son jaaki awa Jama TV ko fii fof Jama TV na fii goto tun Jama TV yettaka Diallo yettaka Ba yettaka Bari yettaka Sow Jama TV ko fii fop na fii goto wona sénégalenjo wona guinéjo wona togolenjo wona fop Jama TV ko fii fof gal sénégal fop teddugal Bamako aduna Allah fop min e teddugal mo gonon fop Jama TV télé respectaɗo télé yiɗaɗo
télé laaɓuɗo image foppu muɗum golleɓe gaɓe no laaba sa goɗɗo sa yiiɗi goɗɗum pandi aynayi ala ko wowna awa hande foppu mbiɗo invite fof ka Jama TV foppu muɗum yo aru ndara Jama TV télé hunku no laaɓi no laaba wonɓe gaɓen kadi no wawi golle mum nde awa wassalam. Allez, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pocho. Allez, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page de Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Ayo jaja kono mi wama, woyo jaja kono mi wama, ayo jaja kono mi wama, yeah aduna ko doja, ko yimbe weldi wobe wayno ndirai, me weldu no nyande go ha be sikki me sedata, woyilti o jam fina, mo yejidi figi gol, voilà ko invitu gol on fo la famille Argondara. Télévision Jama TV are découvrons non puis kessé artiste guinéen on faut do andi ko don be foti taka Guido Jama production donc o dani en télé kesso no ne Jama TV mo ka bu kay Canal Plus kaka Canal Plus woni film ngene be ko imbe no ngande école ben ko inde famia be de ngabio kala mo ndare ale on télé don parti makko ko nyande. Alors nous revoilà encore une fois de plus ici dans votre plateau La Voix des Idées sur la Jama TV. Donc voilà, tey ñaari ndaanaan lañu am nee naa leen ndaanaa yi plateau bi ala daw mi ne macha allah mosu ñoo am plateau bu mel nii parce que tey moom ku ci nekk dafa mel ni li nga dencoon yëpp da nga ko génne mu doon li nga xamante ne lu exceptionnel la. Avant de passer de faire quoi que ce soit, je vais juste faire un petite annonce par rapport à la Comcom Institut de Centre de formation et de réinsertion. Donc voilà, mën ngeen ko contacter, il vous fait des informations des formations plutôt comme ni ñu ko defee à l'affiche par rapport à ça. Alors des formations de 9 mois, donc vous avez tous les détails par rapport à ça. Da ngeen di contacter rek ñi jot leen plutôt ñu jox leen li nga xamante ne moom ngeen soxla par rapport à vos formations machallah, gestion ak yeneen ak yeneen. Alors on va toujours continuer le débat qui porte sur la soumission. Donc daanaka ba léegi Bijou mënul nangu ni moo soumission bi war na ko teg ci table bi te jëy tegal na ko toutes les solutions possibles yi nga xamante ne war nañ teg solution sur la table, war nañ teg plutôt soumission sur la table. Donc man nag Bijou xawma loo bëgg mais lii moom vraiment doonatul dara doonatul alaado mais da nga ñoo bëgg a kokkali mais léegi di nga nangu ndax xam naa ne sama question yi bu ñëwee foo jaar nangu. Alors Bijou ma posé la benn question parce que bientôt je rappelle aussi tamit que ubbi nañ antenne sur le 78 116 82 38 donc voilà ku bëgg a participer ci émission bi mën nga woote nga jot soit Bijou wala Lamine ou bien nga participer ça dépend. Alors de passage aussi ñu ngi nuyu annonceurs internautes de Facebook et YouTube ñoom tamit non infatigables machallah buñ ko xoolu ci télé bi ñu ngi koy xool ci YouTube bi mu doon lu exceptionnel. Alors merci beaucoup à vous tous. Alors Bijou ma ñëw poser la benn question. Vas-y. Alors jamono ji bu la yàlla nattu woon nga am jëkkër. Donc voilà ku mel ne Lamine macha allah baax yaatu na xool mën na baax. kii day fee dara war ka booy jëlal beneen exemple. D'accord disons le ku mel ne man macha allah. xam naa naroon nangu donc voilà. disons le ku mel léegi disons ku baax ma jox la ay critères. Le mari de tes rêves en quelque sorte. léegi yow comment tu penses que war nga mën a comporter ak kooku noonu. ku baax ku ma comprendre. yaram ma yéer ma xam man maay kan xam samay valeur xam samay principe. waaw bu boobaa damay dox ci ay waaw. dëgg la lépp lu mu bëgg ma defal ko ko. ci kaw man ma xam ne kii kat lépp lu ma bëgg du ma ko tere. dëgg la bu boobaa lépp lu war ci moom dinaa ko def. dëgg la bu laajee togg gu neex ma toggal ko. bu laajee wax ju neex ma waxal ko ko. am na solo lépp lu mu laaj dinaa ko def incha allah. incha allah bay dab ay bànneexam. Alors donc jàpp nga ne kon de loolu elle se soumet à son mari. jàpp nga ne léegi soumission bu doon agsi na. fekk si na ma ci li ma doon wax. waaw loolu sànq wax naa la ko nee naa la. man du ma la fekk si de. nee naa la li mu wax nii. c'est la définition du mot soumission. ci côté bi ñu ko soxlaa. mi ngi noonu. parce que wax naa la sànq ne la soumission loolu kese la mais bu ñu waxee soumission dañuy wax
ban góor nga ko seqal. dëgg la. góor nga ko seqal. mais ñi nga xamante ni ils sont violents wala nangam sangam loolu bu ñu ko indi ci soumission nañ xool feneen fu ñu ko collé. dëgg la mais loolu du soumission. ay violence bu ci xasee ba am. ay dóor fii nii leneen ak leneen. ak dama bëgg a génn mu tere ma. dëgg la ma ni li tax ngay tàggoo bu dul woon loolu da ngay yëgle. damaa tàggu sama jëkkër mu tere ma. wallaahi loolu c'est normal quand même. ñun suñu maam yeeg suñu maamaati maam suñu yaay sax dañuy tàggoo ñu leen di bañ a bàyyi. mais teewul. day neex ba léegi. mi ngi noonu du feeñ sax seen kanam. dëgg la de mais léegi ku tàggoo bàyyi woo ko ñu développé la. mu ni respecté woo ma. mu ni nangam sangam mu indi lal nag damaa bàyyi sama papa bàyyi sama yaay nangam sangam ñëw fii nii. fii lañ ko def seen jëbi. 1 2 3 ñu wax leen damaa bàyyi sama papa bàyyi sama yaay. mais yow tamit dangaa bàyyi jigéen ñi ci àdduna bi yëpp. jàpp ko de ñëw jàpp ko. ku la wax ni raasaatu woo ca wet ga. même bu ñu raasaatoo sax yéen la ñuy fanaanal yéen bu ñu yeewoo yéen ngeen di gis bu ñu toogee ci añ ba waaw. man ngay waxal nii man su ma amoon jëkkër tey. nga ñëw am na ñoo xam ne xam nga lu ñu nekkee ci mbedd mi. ñoo ngi war sa jëkkër yi ci resto yi ñuy fréquenté bay ñu ci ba localiser ko bu ñu ñëwee sa jëkkër gis naa ko fii booy doxaan man ba ñu ma. mais yow yaa matalul sa boor moo tax muy dem resto ba dafa añ. waaye déglu ma Lamine déglu ma. man ba ñu ma ci ba fekk sama góor ci kaw jigéen nga vidéo ko ñëw teg ma ko nii. góor la def lu ko neex. dëgg la waaye man lañ takk. bu guddi jotee sama ginnaaw lañuy jàll. dëgg la ci kër gi samay waawee dox. dëgg la yow mi nga xam ne yaa ñàkk fay la. ñi lay jël la tëddee yooyu. nga géré koog moom mais man kanta man ngay ñëw naa ma sëy yu bari looloo ko tas moom. léegi yow donc boo demoon ba teg ci sa bët nii yow loolu ça va pas te poser un problème. su ma tegoo sama bët sax du ma ko lijjanti dama koy gën a encouragé góor la. dëgg la na def fu ko saf ci mbedd bi waaye bu duggee ci biir kër yi. xam ni fekk na fa jeeg. Lamine léegi lu ñu war a wax ci lii. ñu laay déglu fu ñu nekk laay laaj. dëgg la. dans quel monde sommes-nous. dëgg la. bu fekkee ni sa jëkkër demul violence. sa jëkkër xeexul. mais xuloowul indiwul dara moom dafa ne. mais taxawal jigéen ñi gis nga ko xuloo teewu ko. du ko tee. góor nu mënati nekk góor la góor bu la bëggee war fii nii. melal ni urul ay ni boo bëggee xool bi dañ jigéen day dem xooli ji. dëgg la. ma ni gis nga ñoom. boo leen comme li mu wax. boo koy trompé ci mbedd mi def leneen ak leneen mu ni góor la da cee toolu yii ni te boo indi woon ñaareel teg ci wetam mun lan la manqué. surtout loolu bi ngay doxaan la waroon a laajte moom lan la manqué. surtout loolu. Lamine. bi ngay doxaan la waroon a wax man. man côté la ma koo dégg. donte que sax sanson la mujj doon sama bopp bi. donte que sax sa jëkkër takkal la wujj. ma ni donte que sax sa jëkkër takkal la wujj. ça veut pas dire que ni am nga lu manqué ci yow. dëgg la. c'est pas que ni t'es imparfaite moo tax mu utal la wujj. exemple yi may jël parce que nous sommes tous des musulmans. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay soxnaam ñoo gënoon ci soxna yi. dëgg la mais teewul da leen doon utal teewul dañ daan wujjee. waaye yow pour jàngal ñu la. waaye Lamine déggoo ma de man rek. ci kër mais góor am na loo xamante ni nga man rek ci kër. bëgguma foog ngay sànnante ay bool daal. gis nga jigéen dëgg balaa sëyab di feeñ ci biir kër moom kuy wujjante am koo xam ne ci biir kër gi lay nekk muy def lépp lu mu def day fexe moom ba am 100% yi léegi nag xale yu góor dañoo ragal takk ñaareel. dëgg la moo tax seen jabar boo sañeeg nit monogame moo xam ne monogame nga signé ak moom lu ko saf la lay def ci kër gi lay noot lu ko neex moom la lay def ci kër gi. pareewu ma pour signer monogame takkaat ba day jabar ndax boo indee ba day jabar mu ñax la ci kaso. waaw mën na la porter préjudice. voilà léegi nag bu xamee ni yow mii takk nga ñaareel day def yi effort ba nga xam ne ñaareel du ko pal dara ci kër gi. jigéen dëgg balaa nga xam sa jabar dëgg wutoo ko wujj buy rey woon ko ci biir kër gi. léegi Lamine ñëwal ci loolu. non dañuy wala nga développé ci li nga doon ko. voilà dañuy dikkaat ci sujet bi quoi parce que actuellement li muy wax ni su ma ko toppee dañuy dem ci voilà dañuy dikkaat ci sujet bi. xanaa xamoon ni jigéen ñi gën a tuddee les femmes soumises. ci définition mot soumission mooy jigéen ñi nga xamante ne au moins jàng nañ. dëgg la. mais dañoo jàpp ni jigéen boo jàngee am benn esprit bi nii am say diplôme nangam sangam tu peux pas être soumise. loolu lañu yaakaaroon. mais actuellement fi ñu toll jigéen ñi nga xamante ni elles sont plus soumises. mooy jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër bu takkee tubéy ñoom ñu takk seen sër. dëgg la seen jëkkër xëyee bureau ñoom aussi ñu xëy bureau. dëgg la kon nangu nga xëy bi léegi nangu ko. moom muy musu ko bañ. dès le début moom non man maa ko doon. dès le début musu ko bañ. dès le début nee naa la. yow foofa mani dès le début la ni. mani bu sa jëkkër xëyee nga xëy kan mooy des si kër bi ah yaay woon bañ liggéey bi la mel wuy ma dangaa jàddul. je m'explique dama ne la ko ma expliquer. sa jëkkër bu fekkee ne dafa xëy nga xëy mais am na horaire yoo xamante ni pour femme mariée la. waaw loolu da nga ko war a accepter mais waroo xëy sa jëkkër xëy 8h nga xëy 8h mu wàcc 19h yow nga wàcc 19h. yéen ñaan ñëpp
bu ngeen xëyee bu ngeen yegsee yéen ñaar ñëpp vous êtes KO. kenn du tal sa morom. YouTube bi lañ ciy def bisu dem nañ. bu ngeen waxaatee wala bu ngeen xëyaatee suba si ngeen gisante. bonjour bonne nuit nangam sangam. loolu yorul kër mais jabar mën na liggéey jëkkër ji di liggéey mais teewul soumission dafay am ba léegi. dëgg la. sa jëkkër bu la soxlaa da ngay xam ne daf la soxla lépp lu mënti tegu dafay xaar. waaw. bañ na ko ba dañ ne la sa jëkkër bu la soxlaa sa wéjur soxla la sa jëkkër day sa wéjur day xaar. waaw mais kon sa jëkkër bu la soxlaa lépp lu mënti doon dafay xaar donte que yow tu es bien cultivé. jàng nga ba war say diplôme ba yëy say kayit. ba yëy say kayit yor nga sa entreprise bu bopp yaa ngi koy doxal donte que sax sa jëkkër sa employé la. dëgg la. mais ci biir bureau bi sa employé lay doon. tu lui donnes des ordres. c'est vrai. daf koy exécuter. waaw mais en dehors de ça sa borom kër la. Lamine ñu ngi xaw a pause tuuti est-ce que yow tam di nga nangu loolu nga takk sa kii nu tudd sa jabar mu doon sa patron ci biir entreprise bi di la jox ordre. dara nekk si mais c'est le cadre professionnel loolu cadre professionnel la quoi. Lamine yaay nangu man non loolu cadre professionnel la fekk ci moromam nañ. non cadre professionnel dafa am. parce que il faut être un peu professionnel dans la vie quoi. bu dee cadre professionnel yi hiérarchie da. moo tax nga pour nangu loolu. moo tax non foofu côté jëkkër ak jabar doxul. côté jëkkër ak jabar biir bureau. xam nga nañ doon leeral ñu en fait te yaa ngi jigéen warta xëy jëkkëram di xëy. yaa ko foog leen de. Bijou. Lamine fii xam naa di nga ko topp ba sës ko ci biir ko kaay ma leeralal la li mu bëgg xam nga bi mu la waxee nii voilà jigéen warut a xëy ma xëy maanaam côté boobu da doon wax ci wàllum éducation bi par rapport aux enfants. léegi nag nangu na ko rek. non mais moom bu muy ñëwee fii nii nangu na xëy bi yooyu maanaam day fekk yow vous avez établi ngeen des bases yoo nga xam te ne communication bi jàll na ku nekk xam na kii kii ci kër gi. mani xaaral ma ñëw. mais dès le début expliqué ko bu dee loo dégg olof wala français. wax ko wolof. kii mani li sax sa jëkkër laa dégg. mani kenn du la wax chinois xam naa loolu nga fi. mani ñëwal. sa jëkkër xëy. nga xëy c'est bien possible. ouais c'est une réalité sax am na. loolu parce que système bi li ma la wax moo yegg foofu noonu. en ce moment le monde il est comme ça. loolu moo tax crèche yi am. loolu moo tax jardin d'enfants yi am. bul sonn crèche yi bari nañ ci réew mi. loolu moo tax. jardin d'enfants sax mosuma teg sama tànk. man ngay waxal xaw ma sax nu ñuy dessiner demal. voilà yaa ngi dégg léegi sa jabar xëy yow nga xëy c'est bien possible. mais li nga xamante ni moom moo ko war bu yegsee ci biir kër gi mooy l'éducation des enfants. mais na ko def. da koy matal. voilà ci biir kër gi. bu nga xamante ni yegsi na ci biir kër gi li nga xamante ni war na ko ci biir kër gi en tant que jabar. da koy matal. dëgg la loolu laay wax mais bu fekkee ni xëy na yéen ñaar yéen a bokk bureau bi ngeen di liggéey. loolu noonu c'est beneen domaine la. c'est autre chose. c'est vrai bokkul ak bu ngeen nekkee ci kër gi ordre yi nga koy jox. mais sa jabar bu fekkee ni xëyul mi ngi ci kër gi. waaye yow tant mieux. boobu moo gën sax c'est vrai c'est parce que boobu dafay am yow daal Lamine boo bëggee bu ñu déggee say wax dëgg yow xam nga loo bëgg kii toog ci kër gi. fomp lënd yi fomp poussière yi ba ay loxoom dagg mu toog loolu nga bëgg yow bu ko xëy liggéey ji yow instant yaay jéem a takkale jéem a dugg ci liggéey bi mais eggul sa xol Lamine. day ma sa jëkkër yi rek naa ko de. jabar déggoo li ma la wax sànq sama début waxtaan sama début waxtaan. me poser question s'il vous plaît. Allez. Donc voilà je pense que le débat il est assez centré sur liggéey non liggéey. te donc Lamine wax na ko si on sort Bijou bu ñu la toppee dañuy réeral te dañuy génnaloo suñu cadre débat et je trouve que voilà c'est bien des fois d'aller au-delà des réponses pour indi dara mais problème bi mooy soumission boobu ñuy wax non ci biir kër gi bu ma leen posé woon benn question bi ça sera question en commun quoi. alors tu vas devoir répondre toi aussi pareil. alors question ba leen di poser benn la. imaginons donc j'imagine tout simplement mari et femme waaw non écoute c'est une imagination laa leen jox ne vous visualisez ça ci benn kër Bijou yow da ngay liggéey moom day liggéey léegi imaginons comment vous comptez yar seen doom bu fekkee communication amu fa loolu laa bëgg ngeen tontu ma ci. avant communication di am. surtout ci communication boobu noonu. dañuy wax li waree fam ci biir kër gi. teel a wàcc bi ci lay bokk. parce que tamit neexul nga am sa jabar heure boo wàccee bon bi moo lay taajalañ wala heure boo wàccee yaa ngi moom bu ngeen di añ mooy yuuxu naan bon bi lan moo tax nga xorom lii waxuma la nga togg lii nangam sangam xam nga ba pare yéen seen doom yi nga xamante ne am ngeen ko bu dee doomi jigéen la kan moo koy jàngal
àdduna les trucs de femme. kan moo koy jàngal togg kan moo koy jàngal lu bëree bëri bëri jigéen ñi ci bëri dem nañ sëy WhatsApp la ñuy toggee dañuy vocal seen yaay dañuy vocal seen yaay yaa damay ñunu wala damay moodu tu vois loolu moo ñu yóbbu foofu noonu quoi parce que seen yaay dafa jëloon peut-être àdduna bi yëpp concentré ko ci boppam jàpp ni su ma xëyee dinaa am 100 francs yoo xam ne naa ko yóbbu kër ga jàppale ko sama jëkkër affaire yooyu noonu te nee naa la jàppale sa jëkkër nekkul ci xaalis bi nga koy indil kase le soutien moral il est là. yow sa jëkkër bi nga koy jàppale bi nga koy gën a jàppale ci doom yi la ci doom yi nga xamante am ngeen ko parce que ñoom ñoo war a yéen ñaar yéen a bokk doom yi yéen a bokk doom yi mais mi ngi def benn côté bi mu mënee mooy lan mooy mi ngi leen di solal mi ngi leen di jox na leen dëkkuwaay jox na leen genre aspect financier bi quoi mi ngi koy indi ba pare bu wàccee ci kër gi dina passer de bon temps wala de bon moment yi nga xamante ni war na ko mën a passer ak ay doomam bu amee congé mi ngi leen di génne mais yow mi nga xamante ni yow yaay ku jigéen ki yow côté boobu noonu yow am na benn côté boo xam ne yow yaa ko mën a remplir parce que communication jigéen moo gën a yomb pour mu wax ak doomam que góor parce que góor am na benn rëy boo xamante ni moo nekk ci moom quoi fierté waay ça ñun góor ñëpp am nañ ko voilà loolu góor yu bëri am nañ ko te dañ leen koy comprendre quoi seen seconde nature mais jigéen ñi ñoo gën a mën a open pour mën a communiquer ak seen i doom ñoo mën a ñoom actuellement bu ñu yemee fi ñu war a yem ñoom ñooy régulariser kër gi dëgg la bu jëkkër yi defee nii ñoom ñooy wax ak jëkkër yi tëj ko ci néeg waxtaan ak moom mu dikkaat doom yi bu ñu déréglé ñoom ñooy waxtaan ak moom ñu dikkaat ñoom ñooy defar kër gi quoi bu ñu yemee fi ñu war a yem boog laa bëgg a wax lu leer waaye ñoom xam nga des fois genre vision moom day jéggi frontière ci même question ban réponse nga fam avant ñi ñëw ci fin bi d'accord da nga ni bu fekkee jëkkër day xëy liggéey man ma xëy liggéey dina lay yore suñu doom mais léegi ak école yi nii da ngay xëy liggéey ma liggéey suñu doom jàngi yow temps bi muy wàcc peut-être benn 2 heures de temps lay toog bu mu leen di sagoo dëgg la tey jii nii boo wàccee mu doon papa tey jii nii bu ma xawee sonn sax moom war naa ko ci doom yi am na mu waxtaanee ak ñoom dëgg la ñuy ñeme ko mais kër yu bari li tax seeni doom amuñu éducation dañoo ragal seeni papa ba bu ñu déggee seen oto papa gaaren te juji nañ ci kaw kooku fan lay waxee am na loolu am na j'en ai témoin waay voilà kooku fan lay amee opportunité boo xam dina ci wax ak papaam te genre yooyu ñooy génn rek def tojaange ndax xamuñu dara si àdduna dëgg la seen yaay la ñuy waxtaanal te lu si ëpp dañuy batu seen yaay ndax yaakaar nañu seen yaay bu ko yéegee wax ko seen papa ray leen dëgg la mais tey jii nii bu góor ñi comprendre seen doom yi bu ñu ñëwee di waxtaanal seen doom bu ñëpp wàccandooyee bu ñu wàccee boobu maanaam en quelque sorte ñu teg reer ñun ñëpp toog waxtaan café kër gi am ambiance loolu dootoo sentir sax xëy bi nga doo xëy di liggéey ji dëgg la da koy fàtte ndax boo xëyee sa doom jaay nga bu wàccee noppal tuuti ñëw ngeen boo la ñëwee mu yaa xamte na ngeen ñëw mu gàttandu leen waaw dëgg la ndax ambiance bi nga xam ni mooy am ci kër gi léegi dañ koy tàmmal mais am na famille yoo xam tey bu papa jee yaay ji wàcc doom yi daw nañ tër yéeg doo gis kenn waaw ñoom yaa xam te wuñu seeni parents wàcc ñoom bu ñu sañoon H24 yéenay ci bureau yi dëgg la ndax lan yéen a leen mayut fu ñuy waxee ak yéen communication bi day ñëw voilà yéen a leen di ragaloo seen bopp te pourtant boo leen génnee doomu jàmbur yi ngeen di jël di leen neexal ak di kafal ñoom ak reetaan ñoom pourquoi pas ngeen def ko ci kër yi léegi man ma laaj bi Bijou même question bi yow yaakaaroon ne tamit yéen loolu ci jëkkër jéeg jabar ji la ko parce que man am naa témoin boo xamante ni jëkkër jéeg jabar dañuy saagante ci kër gi ba seen doom yi dañ ciy teg seen bët di coup même bu ñu nekkee ci kër gi sax seen doom yi ñoom du ñu ñeme yaay ji duñu ñeme papa ji moo tax dañuy génn toj réew mi man am naa ci témoin boobu gis nga tey jii nii waaw lu tax loolu jàppoon loolu noonu lu koy waral ŋàññante boobu noonu jëgante jëkkër ak jabar te mu waroon neex seen diggante boo ñee koy njëkke ah ndax tey jigéen yéen nag seen dangam rek lu nekk nga ni góor ñee ko njëkke non loolu moo ko nangu mais ñëwul tey jii nii boo doonee góor nekku góor caapataan lu jigéen wax nga dàgg santeeg moom dëgg la bu nee prime nga saaw ko nday ah man sama jëkkër du ma gën a sama yaay ndax dooma saaga yaay ma toog di la seetaan sa yaay gënu sama yaay dëgg la man ko ma saaga ma fay ñëpp ko xam ci man muy mag muy ndaw muy meer muy paa ku ma daggal ma daggal la fu mu gën a ñaawee am nga ci droit waaw ndax be yaay gépp yaay la dëgg la mais tey boo nekkee ci kër gi sa jabar bu nee prime nga ne ko nangam taana sa nday dala koy delloo ba mu dëgg neex la dëgg la say doom bu ñu ko déggee nañu xam ne ci yow la commencé te say doom nag lu mu yàgg sa doom ah lu mu metti lu yaayam dur yaayam lay gën a xel doom xam na ni yaayam na ndax xam na ni yaay da koo yëram mais bu dee papa am na papa yoo xam dañoo agressif boo leen gasandoo sax laa seen tànk yi saaga nañ la dëgg la ay journée bi la rek journée bi la ñëwul waaw bu journée bi loolu seen nature la dëgg la boo leen gasandoo saaga nañ la looy def nii waaye puusal fii waaye damaa sonn waaye jugeel fii loolu xale fan lay amee conscience tranquille dëgg la mais tey am na si ñoo xam ne tey bu ñu wàccee
ñoom ñooy jéem a dugg ci supermarché yi xool seen doom yi dañu leen di jëndal indil leen ko. bu ñu ñëwee toog waxtaan week-end ñu ànd en famille ak seeni jabar yépp génne xale yi divertir ak ñoom. dëgg la famille yooyu dafay stable. donte du dagee yendoo xale yi mais xale yi ñooy ëpp éducation looyu mën a gis. dëgg la. boo jëlee vacances say doom jël vacances nga ànd ak ñoom di leen jàngal naan leen di yëg lii nga war a def togg nga leen koy jàngal tey jii boo wàccee ngoo ngi di defal say affaire pâtisserie xale yooyu leen gën a bëgg. dëgg la. ñu toog gannaaw leen Amis Bourgi daal waa defaral lii defaral lee. bu moom yàggee man toog de génn na Sénégal man nee naa la Bijou du nitu fii. fii te boo ci amee loo ci war a mën a yokk. de avant ñuy ñëw à la fin donc l'émission comme ni ngeen ko xamee rek allez-y ñëwal. da nga ko jàppale ci benn côté mooy côté communication. dëgg la. parce que naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. dëgg la. xale bu ndaw bi li muy gis di papa ji di ko ragal. xëy na yaajee ko wan. am na. gis nga li muy wax sa naan góor ñi dañoo tàng. stress la rek. boo xamante ne buñ jabaree parce que ñiy def loolu noonu mooy ñu ragal seen jabar yi parce que seen jabar yi moo leen tegal alxatir. am na dëgg wax mais jigéen dafa war a nekk koo xamante ni source de solution la. billaahi. gis nga jigéen da ngay am problème yu métti jàkkaarloog moom mu ree la rek mel ni yow mosoo am problème je toujours am na. loolu yàlla moo ko def ci jigéen. dëgg la. jigéen loolu arme la jigéen delee reetaan reetaan rek dafa arme la ci jigéen laa la wax. am na ñoo waxuma xam ne nag seen kii dañoo kii mani non non du problème mu mani signe ak du loolu. même boo jaalee muuñal non loolu dafa sérieux loolu dafa rafet ci jigéen dafa neex non nga am nga parce que may ko mu développé nag parce que góor gi bu wàccee da nga war a fexe ba yow sa jëkkër heure bu wàccee liggéeyam xelam du dem fenn fu dul ñëw ci kër gi ci kaw mu xam ne bu ñëwee di la fekk mais bu ko leereen bu ñëwee fii nii lenn moo ko ciy fekk ay couche doom ay jël sa kay tàngal gaz bi jeex na salaamaaleykum ngeen ma gaz bi jeex na damay xëm ma wàcc ngeen ma gaz bi jeex na ma xalangu sa kaw léegi bu fekkee ni yow xam na ni yow sa xam na bu fekkee ni xam na ni bu wàccee dinaa ñëw ci wax ko de nañ bu fekkee wàcc xam na ni bu wàccee dina fekk jabar joo xamante dina ko comprendre jabar joo xamante ni dina ko dalal ak lu mu tàng bu wàccee bu ñëwee jabar yi bu ko joxee même bu ko joxagul sax ndox mu sedd bu ñëwee ba gis reetaanam rek day neex toujours yaa ngi dégg kon kooku doom yi bu ñëwee day gën a neexal kër gi wallaahi mais doom yi léegi xale yi léegi lii lañ gën a miin ko seen papa ak seen yaay maa la wax lii il suffit kër gi am na wifi ñoom bëggatuñ duñ sax génn léegi loolu moo waral li ngay gis ci mbedd mi yu bëri vidéo yi ngay gis ñu génn ci mbedd mi ñu bëri dañuy nekk seen ginnaaw téléphone yi yaakaar ni ils sont intelligents fekk réalité yi nga xam ne moo nekk sur le terrain bokkul ak li nga xamante moom ngay gën lire ci Wattpad bokkul ak li nga xamante moom bokkul ak li nga xamante moom ngay gis série wala yooyu noonu non dafa am dund boo xamante ni moo nekk ci mbedd mi gis nga am na jikko yoo xamante ni sa papa ak sa yaay mën nañ ko def ci yow mais gis nga am na yoo xamante ni foog nga génn ci mbedd mi dóorante dalante pour am loolu noonu dëgg la parce que sa papa ak sa yaay am nañ ay limites am nañ ay limites ci yow mais li nga xamante ni yow yaa ko mën a def ci yaa ko moo la mën a compléter mbedd mi tamit am na ci wàll ci yow moo tax alors li nga xamante ni moo wala doon sa complément mbedd mi am na ci wàll parce que ñun ñi ñëpp disons la une partie de nous yaroon na ci mbedd bi l'autre partie à la maison l'autre partie à l'école machallah def nañ ci ñun li nga xamante ni on sait reconnaître le bien et le mal comme aussi tamit xam nañ fu ñu war a mën a teg suñu tànk ak fu ñu war a mënut a teg suñu tànk yëf yi kay lenn la dañuy topp suñu bànneexu bakkan rek ne lii moo ñu ci dugal parce que lii lañ ci séentu ñu dem ci nag de manière aveugle mu dem ba lor suñuy waajur ñu toog ñu naan non xale yi parents yee yarul papa yi yaruñu yaay yi yaruñu alors que ndeysaan def nañ lu nekk ci seen doom yi mais doom yee lëj mais loolu waaw mi ngi noonu donc loolu noonu li koy waral ci famille bi mooy manque de communication ak doon benn femme boo xam te ne soit on féministe nga bokk ci groupe Twitter yi nga xam te ne voilà ak surtout Lamine li mu wax mooy manque de déjà de complicité bi wax na dëgg parce que léegi couple yi amatuñu benn affinité boo xam te ne dina leen permettre ñu mën a rapproché wu ba seen doom ñeme leen parce que boo wàccee déjà indi kanam gu metti sa jabar wàcce indi kanam gu metti ku nekk naan sa morom day jaay saf-saf lu day jaay neex-neexlu fii la may fekk donc yëf yi mel ne tulleeg màlle ci kër gi doom yi du ñu xam fan la ñuy situé du ñu xam fan la ñuy far ndax day fekk dem nañ ba xamuñu ñoom exactement ak kan la ñu war a mën a àndal bu ko defee li Lamine wax rek mooy ñëw jël seen smartphone yi toog seen nekk
commencé di dugg ci nekk créer compte di def lu nekk jàpp ne loolu mooy àdduna loolu leen mën a divertir te alors que tout simplement loolu ça devient quelque chose lu leen war a mën a nuire à l'avenir parce que smartphone yi doon na li nga xamante ni muy vidéo photo loo ci jël mu nekk li nga xamante ni sa téléphone nga ko jëlee rek ça stock direct ci ay serveurs yoo xamante ni ci ay données yoo xamante ni ñun ñi sax contrôlé wuñ ko te feneen ak feneen lay dugg donc ñu def très attention ci loolu te parents yi soo ñëwaat seen doom yi aussi tamit ñu wàññi alors Bijou bu ma la doon wax remerciement ñoo gisee thème bi sa invité bi comme que dem nañu fii dóoroo ko dédicace ate loolu yëpp yow laay déglu. waaw plateau bi moom. ça a été un plaisir ma bokk ak yéen. parce que tey am na yoo xam ne développé nañ ko fi yoo xam ne peut-être am na ñoo ko xamul woon. dëgg la affaire yooyu noonu. di jaajëfal Lamine bu baax. ak suñu keebee nu mu tuddati sax. Ahmed. suñu sénateur bi. l'international yaa wóor yaa bien. jigéen Thiès wa Dakar di sinap ñëwal sinap man rek. bàyyi la man mu tranquille. waaw mayoo vidéo. kii nii ni ñu koy sax di remercier aussi Ouz Shop. nekk ba Thiès lu mu jaayut baaxut. ci habillement. nee naa ku bëgg lu baax. en gros et tout boutique baa ngi Thiès. marché central am na am na boutique aussi fee Thiali. dëgg la ku ko soxla rek keewoo 77. 713. 17 36. bu boobaa mu sañ seet la lu am place. waaw non non gratuit amul benn problème. su lu def noonu la gratuit yow xëjoo suñu diggante ñun ñaar. di remercier aussi sama yaay sama xarit. dëgg la maman nee na di remercier sama xarit bu waa Thiès ñëpp nitu Thiès yi. ba may ñëw dañ maa yedd nag. dëgg la mën naa wàññi degré bi moo tax ma wàññi. moo tax instant da nga wàññi ni. bu ci mel ni Dijo Total dem ba ci guddi. wax ma naa Bijou wàññi kalmos. dëgg la kon tey da nga wàññi ni. yii tey dama wàññi zirig nga kon gis nañ zirig bi bu zirigul woon plateau bi nii la doon def day dëbëka dal alors ñu bàyyi la nga continuer wala pare nga. merci pare nga macha allah loolu moom mën na sëkk alors Lamine Dieye on te laisse la parole. bon dama lay remercier aussi ci invitation parce que c'était pas évident quand même. jànguma fi loo xamante ni am na ñeneen ñu ko jàngul wala toll ma fi waxuma fi sax lu kenn xamul. lépp loo xam ne wax naa ko fi. ay erreur la wala wax naa fi wala li ma fi wax yëpp xam ngeen ko déjà mais considération moo tax nga invité ma sa plateau ñu la ci remercier bu baax di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoo ñu doon suivre sur Jama TV parce que perte nañ seen i temps perte seen connexion ngir suñu sama jëmm ju xeeb ji wala suñu jëmm ju xeebu ji voilà di remercier aussi techniciens yi nga xamante ñoo nekk ci bureau bi yëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax di remercier Bijou ci invitation bi moom tamit ci répondre bi nga xam répondre na ko ci invitation di wax tamit mention spéciale sama PDG mi ngi may woo sànq ba léegi ma dafa am bu ñu war a ànd dëgg la di wax mention spéciale ak team Allô Sénégal bi yëpp parce que ñoom aussi li ma mel ñoom ñoo ko def ci man dëgg la wax dëgg yàlla bi may débuté bi ñu may tàllal micro di ma tàllal caméra mën naa ni dama doon dër mais actuellement reportage fu mu am gaay ne ma acca takkal di balaa ñu ma wax sax waaw voilà quoi am na lu bëri loo xam def nañ ko ci man di remercier Ousmane Diallo sama frère la moom ak Mohamed Fall bi ma àndal fii nii ma ngi lay remercier di remercier université Amadou Mokhtar Mbow ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa nekk voilà quoi tout le cahier de 100 pages nañ ko may voilà maa ngi remercier ñëpp di remercier Sénégal yëpp parce que doomu Sénégal laa nitu Sénégal laa nitu Thiès la quoi di remercier waa Thiès yëpp voilà di leen wax ni seen doom la woon Lamine Dieye nekk le jeune animateur passage sa moom jëloon la neex amul benn problème yaa sama le jeune présentateur di wax ni Lamine Dieye la di leen remercier bu baax a baax a baax di leen wax ni am na yeneen ak yeneen yu ñuy waajal nañ ñu xaar rek ci yeneen facette incha allah am na yeneen ak yeneen yu ñuy waajal donc tey ñoo ko gisandoo Bijou et Lamine tey jóge ba Thiès machallah dalal ñu fii à Dakar sur la Jama TV dans votre plateau la voix des idées machallah may kontaan ci ñoom di am mbégte parce que yombul tamit ñi invité la nga bàyyi sa yite yëpp machallah ñoom ñëpp ñi ngi yëngatu ci showbiz bi mais terewul ñëw nañ teew nañ def lu rafet machallah ma koy rafetlu encore une fois de plus et je vais faire un gros dédicace à la team MM2 depuis G15 machallah ñi nga xamante ni dañoo dagg BTS bi de façon générale donc 100% mu doon li nga xamante ni mënuma lim ñëpp bu ma newoon fii damay lim tour par tour damay ragal DG bi jékki-jékki wala régie jékki-jékki ni ma bon plateau bi mujj nañ ko arrêté ndax yow li nga nar a lim par duñ fi jóge donc machallah voilà mi ngi noonu sama invité yu jóg daw di leen ni vraiment toutes mes félicitations donc yàlla na doon lu ñu jig ñun ñëpp ma laaxaale ci sama bopp ndax tamit booy ñaan moom na nga ci njëkk doo ni damay ñaana nit ba pare ni ñaana ko tegu ci yàlla danaan comme que nit ki nga njëkk a ñaana bàyyi ma may ko après ma indi le deuxième donc bàyyi ma jiitu ci ba pare donc mi ngi noonu donc c'était un plaisir de partager avec vous ce plateau comme ni ñu koy faral di defee tous les mercredis samedi et dimanche donc voilà ngeen xaar ñu suba rek incha allah ñu ñëwaat fii sur la Jama TV ci beneen thème ci ay anam yu wóor donc de 11h à 13h incha allah et à bientôt merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices jaajëf